رائم الخير والسعادة جمعا لذ بورد نلت العلا ووصولا قد كفانا حضور خير البرايا عند موت المريد عند سؤالا طاب نفسي لدى الجناب لأخذي عن إمام حاز الكمال دليلا ذاك عبد الإله روح فؤادي حج بالبيت زار يرجو القبولا زار قطب الوجود صافها شيخي خالص الود لا تخلى محالا ثم أذكى صلاتي ما سلام لحبيب تمم لديه رسالة Tawfiq FM yi na moom loolu asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk la Ousmane Sylla Kaw Kaw di leen nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ñu ngi santaat yàlla bu baax nag ndax mayoon nañu ñu fekkee ko daaw te fekkee woon nañ ko ci wér ak tal ak ngëm yàlla ren itam may nañu ñu fekkee waat ko te ñaanoon nañ ko daaw ñu fekkee ko diwén ren mu ngi nii fekkee nañ ko ak wér ak tal ak ngëm yàlla kon nag ñu ngi ñaanaat yàlla mu gën ñoo dolliwaat ndax yàlla moo ne la in shakartum la azidannakum bu ngeen sante ma dolli leen ñun nag fàttaliwuñ ko yàlla ndax sikk sàkk ci ay waxam waaye dañ ko koy fàttali ndax bànneexu ci waxam waaye dañ ko koy fàttali ndax njàng baat yoo xamee nii ay baatam la waaye feddali wax yoo xam ne nii waxam la ak gëm guñ ko gëm kon nag yow yàlla feddaliwuñ la in shakartum la azidannakum mel ni dañ lay fàttali loo xamee nii dañ ci am sikk sàkk ci sa wax ji waaye déedéet dañoo nekk say jaam rek di bëgg bànneexu ci lépp loo xamee ne nii say wax la kon nag ci buntu boobu rek la in shakartum la azidannakum gi yàlla wax ñu ngi ñaan yàlla te di ko santaat mu gën ñoo dolliwaat di ko ñaanaat bu baax a baax ñi fekkewaat ay yeneen weeru koor yu bëri nag bëgg nañ ko nag bëgg nañ ñaan yàlla ñi fekkewaat ay weeru koor yu bëri te di ko fekkee ak wéeru tala ngëm yàlla ay weeru koor yi noor ak ay weeru koor yi nawet ay weeru koor yu limo yoo xam ne dañ koy fekkee te boobaa ñi ngi nekk ci wér ñi ngi nekk di ko tal te ànd ak ngëm yàlla itam comme ni ñu ko mayee ren nii teewul ñu ko mu mayee ñu ko diwén teewul ko mu mayee ñu ko ay diwénaat yu bëri kon nag yàlla ñu ko defal mbokk auditeurs yi nga xam ne nii yéen a taamu seen rajo bu mag bu barkeel bii nekk ci Kër Madiabel tudd Tawfiq FM ñi koy dégloo ci biir Kër Madiabel ak biti Kër Madiabel ak mboolem tund boobu dëkk yi ko wër yëpp waaye ak ñi koy dégloo ci àddina bi yëpp fu ñu mën di nekk ndax am na ñu koy déglu nekk ci yeneen réew yu bokkut ak Sénégal ci ay application yoo xam ne nii suñ fa duggee cliquer rek dañuy topp émission yi daw ci Tawfiq FM kon ñi nga xam ne nii ñu ngi nekk bitim réew ñoom it di déglu émission bi ñoom it ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci koor gi nii te di leen balu ak di leen baal ak kon daal bàyyiwuñ kenn ñu ngi nuyu ñëpp fu waay man di nekk daal di fa naan ndox di fa nooy oxygène baa nga fay lekk ceebu jën mbaa maxalu gerte mbaa cere mboq wala nga fay naan café mbaa ataaya mbaa meew sa mbokk Ousmane Sylla Kaw Kaw mu lay jëtal nuyu ak ziyaara ak ndokkeel di wax ne daaw yéen ñi amoon chance ngeen toppoon rajo bii di Tawfiq FM waaye ngeen doon déglu seen émission bi itam nga xamee ne nii ñu ngi si doon waxtaanee jukkoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam daal yonent bi ay ngëneelam ay jukkoom ak mbaaxam ak yaram ak tegginam ak suturaam ak tabeem ak mën a jéggaleem ak mën a jéllaleem ak lewetam gaak yërmandeem yu bëri gaak ya ca aju kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ci buntu makaarimul axlaaq mooy tedd ngaa jikko yi waxtaanee woon nañ ko daaw ñi ko déglu woon am nañ chance de ñooñu nag bu leen yàlla mayee chance bañ toppaat ko ren jii ci altine bu jot midi altine midi ak àllarba midi ngeen topp ko nag waaw ngeen topp ko bu baax a baax nag da ngeen déglu ñu waxtaanee ndono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi nag yàlla may na ko lépp ngëneel yàlla may na ko lépp yiw yàlla jegeel ko boppam kawel ko comme ni ko maam Bañes waxee Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa alaahu waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko méngaleel moom mi nga xamee ni nii moo ko jox lépp xewal jox ko lépp teraanga jegeel ko boppam yëkkati ko ba mu kawe ba tiim ñëpp mu ne ko innaka la ala xuluqin azim ci jukkoom yi nag lañ doon waxtaanee ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi doon waxtaanee ci ay jukkoom mën a maslaxam ak mën a jëllaleem ak tabeem gu bëri gaak yaatoom gaak lewetam gaak mën a muñ gaak mën a yenu gaak yëpp ren nag ñi waxtaanee ay ndonoom muy sunu mag ñu baax ñi nga xamee ne nii ñun ñoom lañ xam ñoom lañ am gannaaw yàlla lépp luñ baax la ñoom la gannaaw yàlla lépp luñ xam ci lu baax ñooma kon ñun Sénégal yàlla defal nañu ay kilifa diine yu baax
ay mag ñu baax ñu tedd ñoo xam ne nii jiitu nañ ñi ci yoonu mbaax waaye dañ ñu koo wan nëbbuñ ñu ko dañ ñoo wan yoonu mbaax yar ñu ci nàmpatal ñu ci teete ñu ci wan ñu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yu mu àndatoon ak muy saxaaba yooyu nga xam ne bi mu méttee ñoo àndoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jugee ñu jóg bu toogee ñu toog bu xiifee ñu xiif bu maree ñu mar di ànd ak moom ci naaj yu tàng yi di ànd ak moom ci sedd yi di ànd ak moom foo xamee ne nii lu mbir jafe-jafe te nag ñu àndoon ak am cofeel ci loola maam Serigne Touba radiyallahu anhu ne bal sabatu fil amri bil aswaq lam yulhihim anhu ghina al aswaq wa kashafu du jannatal afaq bil ilmi wal amali wal wifaq akrim bihim min sadatin huddaq hazul halawata min al madaq alayhim ridan bihi ulaqi man ihtawa siyadatal itlaq kon ñooñu ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam te Serigne Touba nee na nag dañ ca àndoon ak cofeel waaw nee na koom-koomi marché yi terewu leen woon a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy bal sabatu fil amri bil aswaq shawq lam yulhihim anhu ghina al aswaq beneen aswaq bi muy jamu suuq marché wa kashafu du jannatal afaq ñooñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba uññi lëndami gox yëpp Serigne Touba nee na ñooñu ànd ak yonent bi ba uññi lëndami gox yëpp ñu ne ko ci lan mu ne bil ilmi ci xam-xam lañ uññee lëndami gox yëpp wala amali ak jëfee wala wifaaq ak dëppoo ànd nekk benn waaw mu ne akrim bihim min saadatin xuddaq Serigne Touba ne kaw teefu tedd nga ay sang yoo xam ne nii ñoo ko ñor sahaaba yi ñoo ñor te am expérience xaazul xalaawata min al mataq nee na ñooñu daal la ñuy wax neexit ga la gën a neex ca la ñuy mos nee na ñooñu mos nañ ko moo ñoo mos ànd ak yonent bi di bokk moom di lekk di bokk moom di naan di la xam ci gannaawam muy kabar armal ñuy julli ci gannaawam di ko gis di gis ay yéreem di bokk moom ci jaww ji ñu nooyee moo tax daal kon li Serigne Touba wax rek mooy senteesu saxaaba yi ridwaan la ñu yóbbu neexit ga dëgg-dëgg bu doon nen la ñu ne ñoo lekk pëdd ma xaazul xalaawata minal madaqi ñoo lekk la gën a neex ca la ñuy mos ñoo koy làq waaw kon saxaaba yooyu bàyyi nañ fi ay ndono ñun nag Sénégal fii ñu am ci ñoo xamee ne nii ñuñ xam lañ ñuñ am lañ ñooñu ñu mat ñu sëkk nag ñi waxtaanee leen waaye ñu mat ñu sëkk itam ñi tiitaroo leen ak di leen puukarewoo itam ndax ñu baax lañ itam nekkuñu woon ci lenn lu mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak i sahaaba ridwaan la kon mag ñu baax ñooñu la ñu waxtaanee ren ngeen ànd seeg seen mbokk mu ñàkk solo mii di Ousmane Sylla Kaw Kaw di wax ne waxtaanee mag ñu baax ñi nag ngëneel mu ngi ci danañu gën a yokkaat jom danañu gën a yokkaat mbaax danañu gën a yokkaat mën a muñ danañu gën a yokkaat mën a sant yàlla danañu gën a yokkaat ak lewet danañu gën a yokkaat lu bëri waaye danañu gën a yokkaat ak cofeel ci ñoom ndax dañ leen war a bëgg nag mag ñi dañ leen war a bëgg dañu war a am cofeel ci ñoom bu ñu leen bañ ndax bañ nitu yàlla rek loolu rek pertement la dana dugal nit safara sax waaw ndax koo xamee ne nii noonoo nga nitu yàlla yi yàlla nga noonoo te yàlla nga songu guerre man aadaali waliyan faqad aadantuhu bil harbi te ñàkk leen xam danay waral noonoo leen boo leen xamee nag dana waral nga bëgg leen sopp leen kon nag ñun dañuy sant yàlla bu baax a baax ci bu ñu yàlla may occasion ñiy waxtaane ñii nga xam ne nii boo leen waxtaanee rek yàlla day wàcc ay yërmandim ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inda dikri salihina tatanazalu rahmat wala gaa ñi jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ko bokk waaw te itam loolu mooy li am inda dikri salihina tatanazalu rahmat bu ñuy waxtaanee ñi nga xamee ni nii ñooy gaa ñu baax ñii ma nar a waxtaanee ak yéen ci kooru ren gi yàlla day wàcce ay yërmandeem di ko wàccee ko wàccewaat ba mu bëri moo tax ala wasni tatafaal tatanazal waaw te ko wàccee ko wàccewaat waaw mag ñu baax ñooñu nag mbokk yi tey dañ ci tànn menn mag mu baax mag mu nite mag mu jullite mag moo xamee ne nii soo ko waxtaanee nga jëmmi doomu aadama bu defaru bu baax waaye waxtaanee nga jëmmi jullit bu mat sëkk jullit boo xamee ne nii jullit bu mat maanaa présentation ci mboolem jullit ñëpp nga xam ne ni tey jullit la boo xam ne nii réew mu wàcc rek moom mel na ni représenté na fa jullit ñëpp waaye jullit la boo xam ne ni réew moo ko tudd ci àddina bi rek ñu xam ko muy jullit boo xam ne nii jullit bu baax la waaye di waxtaanee koo xam ne nii soo ko waxtaanee mel na ni waxtaanee nga ñu baax ñëpp waaye mel na ni waxtaanee nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sahabaam yi tedd ridwanullahi alayhim kooku mooy kan mooy Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi nga xamee ni siiw na ci Sénégal lool nit ñi naan Baye Niass maam Baye Niass loolu turam mu siiw la waaye Cheikh al Islam nag mooy turam yu siiw ci Égypte ci Caire ñoo ko tuddee loolu gannaaw bu ko yàlla defee la nag mu yeloo ko nag waaw nekk sëriñ bu mag ci l'islam waaye nekk koo xam ne ku di jullit rek sab sëriñ la kon nag buñ ko tuddee Cheikh al Islam kooku jaadu na te loolu wajaba war na sax nag waa àll bi nag ñoom ñi xamee woon ko ci Barhama Niass waaw sama mbokki kaw yi ñoom ñi doon wax Barhama Niass waaw wala ñi doon wax Ibra Asta ndax yaayam moo tudd Astu Jànq
doon wax Ibra Assa bi mu gën a nekk ndaw waaye turam dëgg daal mooy Ibrahim. kon nag alaaji Ibrahima moomu di doom ci maam alaaji Abdoulahi Niass mi nga xam ne nii bu ngeen seetloo bayit yooyu ñu tuddee bayit yooyu ñu tijjee bayit yooyu ab laame yàlla boo xam ne ni kuñ ciy tagg mooy maam alaaji Abdoulahi Niass di waajuri jëmm ji tedd ji ñu war a waxtaane maam alaaji Abdoulahi Niass ca mbaax ga maam alaaji Abdoulahi Niass ca yitte ji kawe ja nga xam ne boo déggee tafsir Moustapha moo way bayit yooyu taalibeem bu nekkoon ca Fuuta taalibeem boobu moo way bayit yooyu te nee na ki may waykat du kenn ku dul maam Abdoulahi Niass de daaka abdul ilahi ruuxu fu aadi kooku mooy maam Abdoulahi mi nga xam ne nii mooy sama ruuxu mbuusum xol mi ñu ne ko kooku mooy kan mu ne kooku xajja bil bayti zaara yarjul qabula moom day dem na ba ziyaara ji Kaaba ga waaye nag ziyaara na yonent bi sallallahu alayhi wasallam añ na Màkka ziyaara na yonent bi lu tax mu tudd ko daf koo tudd ndax loolu lu raaroon la ci jamono boobu yombutoon jafe woon na lool ma alaaji def na ko nag waaw donte nag lam cey teg a gën a jafe nag lam cey teg moo gën a jafe dem ziyaara ji yonent bi aji Màkka loolu jafe woon na lool waaye boobu fekkoon na ko ak wir te booba magee gutoon ba jege juróom-ñaar fukki at ndax booba mu ngi toll si jege juróom fukki at waaw waaye nag lam cey teg nag mu ne zaara qutbal wujudi saafaha cheikhi xaalisal wuddi gis nga nag foofu nag laa wax ne laa taxal daa moala bul njort ne loolu dafa jomb ndax loolu moo gën a jafe moo tax nee na dem na ba ziyaara ji ki nga xam ne nii mooy qutbuy mindeef yi mooy Seydi Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu nga ne ko ba mu ko ziyaara dafa wàññee ko rek ziyaara comme ni nit ñi mu ne déedéet saafaha cheikhi moom kay dem na ba yegg ba saafawante nag sama sëriñ bi Seex na Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu mu saafawante ak Seex na Tidiane yi waaw mu ne waaye nag loolu yëpp xaalisal wuddi dafa àndoon ak cofeel gu sell gu raxul dara bëgg Seydina Cheikh moo ko yóbboon ndax ma alaaji bi mu siyaare Seydina Cheikh booba jege na juróom-ñaar fukki at te booba wérutoon mu ngi yoroon feebaru sedde mu ngi tawatoon ak magee gi ak coono gi ak ñàkk war waa yegee ci aju yëpp loolu nag soo ko boolantee moo tax mu ne la nag laa taxal zaamuhaala bul naas lu sa xel mi nga defe ni loolu dafa jomb déedéet loolu jombut yàlla mën na ko may ma alaaji si jamono bu mu jafee ñu bëri bëgg ko mu tëleen ma alaaji am ay at yu bëri ba magee waaw ba nga xam ne nii bu ñibbisee daanaka du toogaat lu yàgg daanaka génn àddina waaw nga xam ne bu ñibbisee jugee ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu du dundaal lu ëpp fukki at ak ñett génn àddina kon nag booba magee na moo tax même maam Khalifa Niass radiyallahu anhu bi mu ko waxee daf ne man hajja lillahi baytallahi muhtasiban wa zaara fi taybatin xayral bariyati kooku amul problème parce que booba màggeegul màggetagul tëleegul moo tax waxut fa benn problème waaye nag bi mu ne wa zaara cheikh yi fii faasin la commencé nag naan ala kibarin lakin yuharrikuhu hubbul malaqati booba nag magee na nag bi mu siyaare ji Seydina Cheikh radiyallahu anhu nga ne ko ni mu magee noonu ak feebaru sedd bi mu yoroon lan moo ko xiir si mu dem siyaare ji Seydina Cheikh mu ne lakin yuharrikuhu lu doon ko yëngat muy dem mooy hubbul mulaqati amoon cofeel ci dajeeg Cheikh na Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu te gis nga cofeel moo man lu nekk moo tax Seydi Ahmad Sukayri ji radiyallahu anhu innal mahabbata iksirun tajburul kasir wa tafakkul asir wa bihal asiru yasir waaw loolu cofeel moo ko man xaalis bu bëri mënu ko xam-xam bu bëri mënu ko doole ju bëri mënu ko judd bu rafet mënu ko lan moo ko man mooy cofeel gu sell moo man loolu moo tax gis nga ñoom ñaari ñëpp si luñ insisté mooy ci cofeel gis nga maam Tafsir Moustapha bi mu waxee di si aji na Màkka si yaaral yonent bi waxul fa magee naa cofeel ga nii ak naa de parce que booba loolu lu mën a nekk la waaw donte jafe woon na nag waaye li gën a jafe nag mooy bi mu demee ba dëgmal juróom-ñaar fukki at ba magee dem di siyaare ji Seydina Cheikh te booba mu ngi yoroon feebaru sedd de waaw te booba ma alaaji mu ngi jëm magee de waaye nag ubbul mulaqaati gi maam Khalifa wax loolu moo ko yëngat moo tax maam Khalifa radiyallahu anhu wax na ko ci beneen waayam boo xam ne nii day wane yoon wi jafe gi mu jafe woon ak métti gi mu métti mu def ci ñaari bayit yoo xam ne nii araf yëpp la tàqale muy xab fi ci balaax ci fànn badi boobu noonu nga xam ne nii lu raar la zaara zawri wasdaada widdan wa wirda warawa idraahu durran wa warda wa widaadu alin dawaun wa zaadun rabbi warzuq war ab widaadan wa wirda maam Khalifa Niass loolu radiyallahu anhu loolu wax ci ma alaaji waaw kon dafa wax siyaara gum siyaara jeeg yam fa doolee ko ci cofeel gaa gën a bëggaat famille yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a bëggaat famille Seydina Cheikh ak saafara sam sa amee ci tawatam jaag kon léegi jëmm jooju la ñuy waxtaanee doomam joo xam ne ni juñ xam la ci àddina bi muy maam Baye Niass radiyallahu anhu maam Baye Niass la ñuy waxtaanee kooku nag soo ko waxtaanee rek waxtaanee nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam fa la tegoon tànkam waaw wax sax ne bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxee ma dox bu taxawee nag man moom amatuma lenn lu ma yëkkati sama tànk ida saara xayru naas sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masir baid waaw kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nga xamee nii kuñ xam la ci àddina bi ci ay ndawam
muy ku baax di koo xamee ni ku jullite la bi mu génne àddina sax loolu ak Seydi Aliou Cissé seedeel rek daal di noppalu si yem sa mooy ne kii daal ab jullit la woon bu jullite muy Mame Baye Niass Seydi Aliou Cissé nee na ku jullite la woon kon fi ñu koy waxtaanee tey jii nii mën nañ cee jàngatee lu bëree bëri danañ waxtaanee ci ak mën a muñam maanaam tey li ko yàlla may nii si nit ku xamut da ngay jàpp ne dafa jékki-jékki rek yàlla jóoral ko may yi noonu nga yaakaar ne dundut ay jafe-jafe dundut ay coono muñut dara dafa muñ loolu danañ ci waxtaan lu bëri waaye tabe goo xam ne ni yàlla defaloon na ko mu tabe woon waaye itam man goo xamee ne ni mënoon na ko jëflante bu rafet ci digganteem ak jaami yàlla yi ñett yi daal xam naa ne danañ ci concentré wu bu ko temps bi may itam danañ waxtaan ci digganteem ak Seydi Ahmad Sukayri Ja mi nga xam ne ni wóolëreem la woon nekkoon ko xam ne ni kenn la woon ci moom waaye danañ waxtaan itam ci digganteem ak ñi nga xam ne ni ñoom la bokk Alaaji Abdoulaye Niass rawatina digganteem ak magam maam Khalifa Niass radiyallahu anhu kon Mame Baye Niass moomu mbokk yi ñu war a waxtaanee wax naa leen mooy Cheikhul Islam ca Égypte ñoom loolu lañ ko gën a miinee waaye nag ci Sénégal ngeen xam Mame Baye Niass Alaaji Ibrahima Niass sama mbokki kaw-kaw yi naan ko Barhama Niass man seen mbokk kaw-kaw bii ma ne Barhama Niass yër naa mbiram fay doom bilee suur nay umam yi xiif ta mar waxtu ngëlëm yàllaa ko def du ay pexeem Barhama mooy jantam ñëgëm kuy gumba sax yëg nay mayam ku dib taxit gis nay ndamam yàllaa ko fal jox ko etam maam Astu Jànq mooñu may Ibrahima doom ci Abdallaay Barhama mooy sun ceebu mbay mos leen ko seet roof nañ jënam xam naa gaa yi bëgg ceebu jën ñoo tax may wax faram fa jaa iloog ñeneen naaw nañ ba dal péncam ñeseen Barhama mooy leer gëñ fa seen fero yori tanaan anam naara pulo yey wër di seet xetam ga neex raw néegu seet tan yaa nga boof di xool desit waaw tan yaa nga boof di xool desit saf mbaami noor yu seddi hum taraxlu leen bu ngeen bëggee di xëy di raw fa ngeen jógee ku moy tuxul dootoo sigi yàllaay dogal kuy jàmm na gëm fukk ki ñaar ci ay junne sikar salaatal fatiha la doon tayul way dëggu ye kuy comme gerte saaf ñu koy boxam dama disa mokkal bayit waaye bayit yooyu ay bayti olof la yoo xam ne man maa ko defoon ci turam woowu rek ñuy wax Barhama turam woowu nag turam la woo xam ne ni wuñ ko siiwee la kon mbokk yi dañuy waxtaanee jëmm joo xamee ne nii mooy Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu al Kawlaxiyu koy ko jug Kawlax waala nag waaye nag mu ngi juddoo Taïba Niassène dëkk boobu nga xamee ne nii mooy dëkku baayam gannaaw boo xamee ne nii maam Alaaji jugee na Niassène ci dëkku baayam moom maam Mahamad Niass ak dëkku yaayam maam Khady Thiam fa nga xam ne nii fa lañ leen denc waajuram wu jigéen fa lañ ko la Niassène waala googu lañ denc waajuram ya moom Alaaji waaw waajuram wu jigéen ak waajuram wu góor Taïba Niassène googu mu nekkoon si wetu nijaayam maam Ibrahima Thiam Kellel borom Thiamène waalo nijaayam jooju nga xam ne nii moo ko jàngal moo ko yar maa Alaaji itam moo nekkoon taawu këram maa Alaaji jarbaatam la waaye moo nekkoon taawu këram moo nekkoon jëwriñu këram kooku itam moo ko njëkk a jox tarixa tijaan waaye nag ijaasa lu toon ko ku ko njëkk a ijaasaal nag mooy Cerno Mamadou Diallo ci gannaaw bu ko maam Maska yóbboo ci moom xam naa ne maam Maska moomu sax yaakaar naa ne balaa koor gee jeex danañ ko waxtaanee fii ci Tawfiq FM waaye tey ñii dañuy waxtaanee koo xamee ne nii mooy Mame Baye Niass radiyallahu anhu ana lu ñuy waxtaanee ci moom ci ak mbaaxam kon kooku Taïba Niassène la juddoo ci année 1900 bu dee ci weer yi nag mu ngi tombé woon ak weeru yàlla ndax yonent bi nee na rajab mooy weeru yàlla ca digg ba itam la judd mooy fukki fan ak juróom ci weeru rajab moom nag judduwut guddi judduwut fajar waaye ba muy juddu jant baa ngi ne daa ngi ci kaw asamaan si tàngut loolu itam booba jant bi génn na waaye itam booba jant bi dem na ba sori ba tàngooru jant bi wàññeeku te jant bi demagut kon su ma waxee loolu daal ne leen boori tàkkusaan daal da ngeen xam ne kon moom boori tàkkusaan la judd waaw boori tàkkusaan la judd moom Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu booba daal muxtaaram tàkkusaan daal dugg na bi mu judd ci Taïba Niassène loolu nag am na junj yu sa nekk ndax weer wi weeru yàlla la Taïba gëm juddoo itam turandooru Taïba la ga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo muy Taïba gële waaw kon loolu itam junj nekk na ci Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu bàyyee koo fi kañ alxamis gannaaw bu mu jullee suba Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu juddu kan alxamis gannaaw bu suba jàllee tusbaar jàll tusbaar nag si la ma Alaaji génnoon àddina moom gannaaw bu mu jullee tusbaar bañ séddale anje jàng kaamil yaag yëpp waaw loolu su ma ko naree topp day gudd mu génn àddina gannaaw tusbaar gannaaw bu mu soññee nit ñi teel a añ ba pare pour balaa li xew ñi mën a añ bu baax bañ añee ba pare
ba def julli gaa yi ci aju mu génn àddina sa tisbaar takkusaan nag léegi moo des Maolana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu kon bu suba jàllee Seydina Cheikh radiyallahu anhu daal di génn àddina gannaaw julli suba ca alxamis ma alaaji gannaaw julli tisbaar ca àllarba alxamis nag sosoo nañ Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñëw moom feeñ ca Taïba Niassène waxtu takkusaan ca muxtaaram takkusaan loolu kon dañ koy ubbi rek waaye li ñu gën a yitteel sax mooy waxtaanee ay jukkoom comme ni ma leen ko waxee comme niñ doon defee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee ay jukkoom maam Baye Niass radiyallahu anhu nit ku baax la woon nekkoon koo xamee ne nii yàlla mu ngi ko def mu yaroo ci keppaaru baayam maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu kon kenn ku ne da nga xam ne nii yaroo na ci këru xam-xam ci kër goo xam ne nii këru lislaam la këru mbaax la ndax wax na ne maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu kan moo koy tëkkaleeg weneen waajur mu ne ku koy tëkkaleeg aw waajur wu mën di doon na nga xool waa maam Alaaji banqaas yi mu am nee na man qaasa walidan bi walidi ayna furuun ka furuin li walidi maam Baye Niass radiyallahu anhu bi ñëpp di pokkorewu di wax naan kii nii la mel kii nii la toll mu ne waaw léegi ana kan mu ci nit ñi moo mel ni maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ku koy nattale ak keneen ku koy nattale kuñ koy nattale mu ne koo xam ne ni yaa ngi koy nattale keneen ma laaj la léegi ne la yow koo man di andi ne kii moom laay nattale maam Alaaji Abdoulaye Niass ma ne la waa léegi dese nga beneen problème andil ñi koo xamee ni nii am na bànqaas yu mel ni moom la maam Alaaji am ñu ne ko bànqaas yan mu namm si njabootu maam Alaaji mu ne man kal xalifati alladi taallama minhu wa minhu qad hawat taqadduma mu ne kan mooy mel ni maam xalifa mi nga xamee ne nii moom làq na ak jiitu te ci maam Alaaji la jàngee ci maam Alaaji la làq ak jiitu man kal xalifati alladi taallama minhu wa minhu qad hawat taqadduma damir ji njëkk ji mu ngi dellu ci maam Alaaji waaye ba tey damir ñaareel gi mu ngi dellu ci maam Alaaji gu njëkk gi mu dellu ci xam-xam ba gu ñaareel gi mu dellu ci ak jiital ñu ne ko kookoy kan mu ne ay najlahul kabira bahral ilmi wa faaqa fi sixari kullal qawmi mu ne maa ngi wax doomam ju mag ji nga xamee ne ni mooy géeju xam-xam maam Baye Niass mu ne maa ngi wax maam Khalifa doomam ju mag ji nga xam ne mooy géeju xam-xam te bi mu nekk ndaw la kawe mboolem génération yëpp waaw mu ne ay najlahul kabira bahral ilmi wa faaqa fi sixari kullal qawmi mu ne radda an cheikhi ala alfuhuli wa sayyara al alima kal jahuli loolu daf bokk si lu mu ràññeekoon moom maam Khalifa moo tax mu tudd ko mu ne ko mooy défenseur bi nga xam ne nii défendre na Seydina Cheikh radiyallahu anhu dellool ko ay ponkali kuy borom xam-xam yoo xam ne dañ doon jéem a ŋàññi Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu duma leen ibnul muaqqat ibnu ma yaaba ak ñeneen ñu doon ŋàññi tariqa bi mu raddu leen Baye Niass jël tere yam raddoo Seydina Cheikh rawatina ji Yusufullah mu sarxa ko moom maam Baye Niass dafa jël bi maam Khalifa tonto ibnu ma yaaba daf ko jël sarxa ko yëmul sa fu mu jëm di tasaari téere bi di wane téere bi magam ji liggéey ak téere bi ni mu jotalee moo tax mu ne radda an cheikhi ala al fuhuli wa sayyara al alima kal jahuli mu ne ñi nekkoon borom xam-xam di cëppi ci kanam Seydina Cheikh mu ne bu leen maam Khalifa jàppee ba baleen dañoo mujj nekk ay comme ñu réer ñu xamu dara waaw mu ne nag lahu tawaalifu lahu ashaaru raiqatun lana biha iftixaaru mu ne maam Khalifa Niass radiyallahu anhu day dafa am ay taalif yu bëri am ay way yu rafet yoo xam ne manees na ko buugare yoo waxuma ay way yoo xam ne nii quantité ba moo ñëw nii rek amul qualité de maam Khalifa ay wayam dafa am qualité moo tax Baye Niass mu ne raiqatun lana biha iftixaaru ay way yu am qualité yoo xam ne manees na kaa buugare yoo xam nga way bi ma leen wax sànq loolu ci xab bi loolu manees na ko buugare yoo zaara zawri wasdaada widdan wa wirda warawa idra'ahu durran wa warda wa widaadu alin dawaa'un wa zaadun rabbi warzuq war ab widaadan wa widaad loolu ma ne sa ko bëggee xasfu la ci badian loolu du ko ne moo ko man boo xoolee ñi jiitu ñi sax daanaka ñenn ñi ay benn baat lañ ci doon def ñenn ñi ay benn bayit waaw ñenn ñi ay ñaari baat lu yombut de waaw xoolee ñaari bayit yi benn bu si nekk dafa am maanaa ba fees dell te benn araf du ci laal ak morom benn araf bu ne day moytuwanteeg morom waaw waaw mu def alqalbul mustawi waaw wala alqalbul kaamil mu ne bi gaañi nekkee ci fànn ba dine di ci xëccoo mu ne lam mastaha lan kiaasul madihi lii gazalan xaatabtu tayfa habibi saaxata talali lamma daja ashirun li tayfi qultu lahu hal talqa fi talalin rason yejid amali waaw foo ko dalee mu jox la fa ca des boo dalee càmmooñ mu dem boo dalee ndeyjoor mu dem waaw muy alqalbul mustawi wala alqalbul kaamil kon dafa def ci way loo xam ne nii manees na ko puukaree loolu la maam Baye Niass di wax ne lahu tawaalifu lahu ashaaru raiqatun lana bi iftixaaru yi ñu mën a puukaree laa wax nag waaye waxuma way yoo xam ne da ngay ñëw jóor nii rek kenn du xam lan la way yu am qualité lool rafet lool nag waaw
nga xam ne su bëggee fekk nuxaat yi jàngale mafaa'il bii mooy maf'ul bii mooy maf'ul mutlaq bii mooy zarfu zaman bii mooy zarful makaan bii mooy nangam bii mooy maf'ul li ajli mu ñëw moom maam Xalifa Ñas li laan tënk leen ko si benn bayit ne man sama mission lépp sama yitte mooy tagg yonent bi wajham tidaahi nahwahu raghaban arjun najaata xadaata rawi wal xajali mboolem xeeti mafaa'il yëpp andi na ko foofu noonu boo bëggee naan séparé zarfu zaman ak zarful makaan yëpp dugalal na la ko si bayit bi kon loolu la Baay Ñas di jublu ne raa'iqatun yu yéeme lana bi habtixaar yu ñu mën a pukkare kon maam Baay Ñas radiyallaahu anhu mooy nit ki nga xamee ne nii nit ku baax la woon mooy kuñ xam ci mbaax di kuñ xam ci Sénégal mu yaroo kër maam Alaaji Abdoulaye Ñas radiyallaahu anhu jàngee fa waaw kon jàngee na kër maam Alaaji fa la yaroo fa la xamee itam waaye mu nekkoon borom yitte ju kawe itam ndax maam Alaaji mooy sama baay rek loolu boo ko boolee yitte ju kawe nag du day des nag waaw da nga koy boole yitte ju kawe nag yàlla da ko defaloon yitte ju kawe waaw yitte ju kawe la ko yàlla mayoon léegi nag danañ waxtaanee ak mën a muñam maam Baay Ñas radiyallaahu anhu danañ waxtaanee ak mën a muñam yéen Saalum wi xam ngeen hôpital Kaolack Alaaji Ibrahima Ñas hôpital bii nga xam ne ñu ngi ko tuddee maam Baay Ñas muy hôpital Alaaji Ibrahima Ñas radiyallaahu anhu man gu mën a muñ moo tax yàlla fayee ko loolu ñu tuddee ko ndax am nañu ko mag ñu bëree bëri ñoo xamee ne nii bu dee da ngay imaginer ci sa xel da nga naan kanaa waroon nañ ko tuddee ñooñu waaye la ko dal ci hôpital ba nag ak lam ca muñ moo tax yàlla lam ko teg ci hôpital ba mu tegoo ko muñoo ko loolu nag moo tax yàlla fayee ko loolu maam Baay Ñas radiyallaahu anhu hôpital boobu ñu tuddee ko muy hôpital Alaaji Ibrahima Ñas radiyallaahu anhu dund na jamono yoo xamee ne nii képp ku bokk ci moom mënoo faa fajoo boo fa demee kenn du la laal kenn du la lijjanti boo nekkee soxnaam boo demee ci hôpital bi doo fa mën a accoucher woo loolu lépp mu doon ko muñ jàmbatu ko tawatu ko kenn du doon ko muñ waaw doomam bi fa njëkk a juddoo mooy Serigne Mamour Niass ca weeru juin 1944 loolu xool loolu 1944 année bi Seydi Ahmad Sukayri ji radiyallaahu anhu génn àddina Seydi Ahmad Sukayri ji moomu nga xam ne maam Baay Ñas radiyallaahu anhu daf koo gàdduloon diw segal daan ko yóbbul maam Baay Ñas dafa gàdduloon Seydi Ahmad Sukayri ji diw segal daan ko yóbbul ci at mi ñeenti yoon maanaam ñetti weer yu nekk mu tegal ko conteneur diw segal yóbbu ko ñetti weer yu jeex mu tegal ko diw segal bu bëri yóbbul ko bam at mi jeex kon at mi ñeenti yoon la ko daan yóbbul diw segal waaw at mi mu génne àddina nag at moomu si la maam Baay Ñas radiyallaahu anhu commencé am accès ci hôpitalu Kaolack bii ñu tuddee ko tey muy hôpital Alaaji Ibrahima Ñas radiyallaahu anhu waaw nga xam ne dañ ko fa xataloon waaye ci hôpital bi yaataluñ ko fa woon nga xam ne nii boo bokkee ci moom wala nga tudd ko sax boo fa ñëwee duñ la laal waaw xoolal Serigne Mamour Niass 1944 kooku mooy doomam bi nga xam ne nii moo njëkk a muccee ci hôpital bi ndax lan demoon na ba nga xamee ne nii jiwu si boppam daaw ko jëlee Kaolack jiwu fu mu koy jëlee Gossas wala Ndofane waaw jiwu sañu ta am lampe courant sañu ta am ndox sañu ta am dara waaw waaye loolu yëpp da doon ko muñ de dund na dund yu métti nag waaw dafa dund yu métti waaw dund yu tar yu métti sax yoo xam ne nii moom la doon dund waaw waaye nag yàlla fay na ko loolu nag waaw yàlla daf ko fay waaw moo tax yàlla danay faral di maye nag waaye danay faral di fay itam fay sax la gën di def nag si maye waaw daf lay teg ay natt yu diis nga nangu ko yenoo te doo jàmbat doo onk bu pare nag mu daal di la sa tegal ay may yàlla noonu lay doxee Baay Ñas mi ngeen xam ni toll na digg yoo xam ne nii amutoon ndox amutoon courant sañutoon koo am sax nag far koo xam ne yow Kaolack sañoo fa amee jiwu fa koy amee Ndofane nga ko mën a amee wala Gossas waaye sañoo ko fa amee waaw te nekk Kaolack waa di habité wu ci Kaolack waaye ñi xatal la fa ndax lan moom dafa nekk xam nga li gën a métti boo dundee nit ñi nga sug leen gis-gis wala nga dund ak sa ñoom jamono nga raw leen dégg-dégg rek problème dikkal na la waaw noppi ngaa yow nag da nga dund coono da nga dund métti bu nekk nag waaw boo tolloog sa ñoon jamono boo tolloog nit ñi nga raw leen dégg-dégg raw leen gis-gis gouvernement bi fi nekk àndoog Senghor yow Lamine Gueye nga ànd ak te doo ko nëbbatu doo si nëbbatu nangam da nga koy fësal naan Lamine Gueye la ànd ak waaw bu demee élection ñi gañe ko nga gañe yëpp yow sa yoon nekk si yow Lamine Gueye daal Mamadou Amine yow doo ko gis di ànd ak Senghor nëbbatuwut ci làqatuwut ci nag waaw loolu itam bokk ci li nga xam ne nii da doon ko teg ay coono ak yenn gàllankoor yu bari yoo xam ne nag waaye da doon ko dund doon ko muñ itam waaw waaye hôpital boobu bi nga xam ne nii dem na ba benn jigéen bu ñuy wax soxna na fi Jóob kooku sax maam Baay Ñas tuddee na ko doom bi nga xam ne nii affecté nañ ko foofu mu jugee Ndar yoroon section bi nga xamee ne nii moo concerné woon wàllu jigéen ñi kooku moo ko accueillir daal jublu Baay Ñas daal waxtaan ak moom wan ko ne ko daal nit bu ñëwee si ab dëkk daal mën na fa am càmmin yow daal gis naa la ngay nit ku baax koo xam ne nii mën naa laa def sama càmmin waaw
bu ko defee ci lañ am relation ba Maam Baye Niass tuddee na ko doom ba nga xam ne ni demoon na ba Medina buñ fa ngénte rek mu ne jël leen tànk ndeyjoor bi yëtal leen ma ko soxna na fi Jóob waaw loolu lu baax la yooyu yëpp dañ koy nettali pour ngeen xam ne nit ñu baax ñi dañ doon dund ay métti di ko muñ waaw di dund ay jafe-jafe di dund ay tolof-tolof ndax xoolal lu toll ni dëkk boo xam ne nii yow fa lañ denc sa baay fa lañ denc sa yaay Maalaaji Abdoulaye Niass ñu ngi ko denc Kaolack yaayam ñu ngi ko denc Kaolack maa su jànq ñu ngi ko denc foofu ci lew nañu seen ci Baay Niass moo ko fa denc ci wetu soxna Amin ci soxna wetu maam Aminata mi nga xam ne nii mooy waajuru maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ndax yaayam moo bàttali woon Baay Niass nekk bu ma génnee àddina nag ma denc sama wetu sama soppe ba sama wëllëre ba muy maam Aminata mi nga xam ne nii mooy yaayu maam Khalifa waaw maam Baye Niass radiyallahu anhu wéyal ndénkaane loolu ndax maam Baye Niass radiyallahu anhu lépp lu ko nit dénk ci lu baax dana ko def rawatina nga dénk ko ci loo xam ne nii nag mu ngi jëm ci digganteem ak soppeem boobu di maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ndax ku ko bëggoon la ku ko fonkoon la te itam ku ko toppoon la itam nag daan ko defal teraanga ju bëri nag waaw bokk na ci liy firndeel loolu rek mooy li ngeen xam ni tey muy jamono joo xamee ne nii nga nekk ak sa kilifa sa waajur génn àddina bàyyi fi taawam xam nga jamono ji ñu bëree bëri daanaka cër ba nga war a jox sa taaw bàyyi sax doo ko jox respect ba nga xam ne ni moom nga ko war a jox itam yow danga si manqué lu bëri waaye moom nag loolu dalutoon ko waaw moom nag yàlla mayoon na ko loolu mu nekkoon jullit bu baax boo xam ne ni daf xajoon jullit ñëpp waaye rawatina ñi nga xam ne ni ñooy ay doomi baayam rawatina ki nga xam ne ni moo nekkoon taawu baayam muy maam Khalifa Niass radiyallahu anhu maam Baye Niass radiyallahu anhu bañ na ko ba tukki bi mu njëkk a def Nigeria bi muy ñëw téeméeri junne ñaar fukki junne ñeent yam fa jëlee 620 000 bi mu ñëwee téeméeri junne yëpp daf ko jox maam Khalifa Niass radiyallahu anhu àddina des ak ñaar jox ko addiyee des ak ñaar fukk ak ñeent waaw loolu baax dëgg mooy tax nga man loolu mbaax dëgg la ko yàlla defaloon waaw dafa baaxoon lool jël la maam Khalifa yére boo xam ne nii bi mu yëgee na du sol yére buñ paase ndax maam Khalifa daawut sol yére buñ paase mu jëndal ko yére boo xam ne nii mu ngi ko jëndee Nigeria yére bu rafet boo xam ne nii dafa am ay couleur yére bi buñ ko paasee mu rafet buñ ko paasee wut mu rafet mu defal ko ndax teral ko ndax xam na ne bu fi sa baay nekkatu sa taaw baay nekk na fi sëriñ Aliou Sëtu Cissé bu jaamal képp nee na képp ku ne bu fi sama baay nekkoon ma defal ko nangam te sa taaw baay ne fa defaloo ko bu fa sa baay nekkoon doo ko defal dara maam Baye Niass nag loolu dalu ko dafa bëggoon maam Khalifa jege woon ko loolu soppoon ko waaw kasetu magnétophone yii nii bi nga xamee ni nii njëkk nañ ko may xam nga lu raar ñi lañ la si njëkk a may loo xam ne nii lu raar la lu jafe la yow lañ la si njëkk a may nga jël ko may ko sa mag Mahmoud Dantata bi nga xam ne nii moo ko njëkk a may kasetu magnétophone muy kasetu xocc yi nga xam ne si ngeen daan dugal seen bigi di windeel waaw kaset yooyu mi ngi ko njëkkee am moom maam Baye Niass nan la ko def daf ko yëkkati jox ko maam Khalifa Niass radiyallahu anhu tegal ko ci kanam esewel ko jàng ci Fatiha ak salatul Fatiha daal di teg maam Khalifa Niass radiyallahu anhu daal di ne ko ndax lii moom mën naa génne sama Fatiha ak sama salatul Fatiha maam Baye Niass ne ko waaw mën naa génne sa gos de mën naa génne sa Fatiha ak sa salatul Fatiha ñu tegal ko mu déglu boobu maam Baye Niass radiyallahu anhu mu ngi doon ko si karal ak tafsir Moustapha Thiam taalibeem boobu ma jiital wayam yooyu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu wax na ko sax ba ne ko danga ma ci sikkaral sama xasida boobu muy jaabat xifaaram boobu maam Baye Niass radiyallahu anhu sikkaral ko si ba mu jeex joxoon ko te loolu booba yombut mu defal ko magam jooju waaw kon nit la koo xamee ni li ñuy waxtaane ci ak mbaax moom si moom la fekk baax waaw maam Khalifa radiyallahu anhu da doon taalif ay téere mu jël téere yooyu di wër ak moom fu nekk di yóbbu téere yooyu jël na juusutula sarxa ko waaye yému si fu mu dem yóbbu téere ba di ko puukare woo ndax nam ko waxee noonu ca waye noonu la ko gëmee fu ne yóbbu na fa juusutula di ko wane téere bi maam Khalifa Niass radiyallahu anhu tontu Ibnu Mayaba téere bi maam Khalifa Niass radiyallahu anhu tontu Ibnu Mayaba waaw wane ko ba téere ba egg fu ne ñu gis ko fu nekk waaw kon nag loolu dëggal na la Seydi Ahmad Sukari ji radiyallahu anhu doon wax maam Khalifa ne ko am na téere bu ma gis ci xëy bu dee téere boobu taalifa goo ko de waaye téere la boo xam ne ni buy am xabul la waaw maam Khalifa téere bu mu taalif ne ko du boobu mu ne ko déedéet boobu ñëw gudde mazala fil xëy bi téere boobu ba léegi mu ngi ci xëy bu mu demee ba taalif jiis mu ne ko hakada nii laa ko gisee hakada raaytuhu fil xëy bi nii laa ko gisee woon ci xëy bu waaw kon lii nii dañ koy waxtaanee pour ngeen xam kan mooy Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci baax gi mu baaxoon waaye ak man gi mënoon a nekk jullit ñi man gi mënoon a nekk nit ñi di jëflante ñoom jëflante bu rafet waaye jëflante ñoom itam jëflante boo xam ne nii jëflante bu baax la magam jooju di maam Khalifa Niass radiyallahu anhu lim mujj lekk ci fur wi ci dundam mooy xaal jooju ana kan moo ko jënde woon Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo ko jëndi ci dox ak tànkam am ay njaboot am ay taalibe am lépp waaye terewut bëgg barke ak bëgg sàkku barke ci magam mi nga xam ne mooy taawu baayam mu jënd xaal ji ñëw defar ko ba mbaax les ko di ko jox muy lekk loolu defal na ko magam waaw
kon ku bëggoon maam xalifa la itam ku ko fonkoon te ku déglu wax ju rafet yooyu mu wax si moom rek da nga xam ne ku tegoon maam xalifa fu kawe la ndax nee na man kal xalifati alladi taallama minhu wa minhu qad hawat taqadduma ay najlahu alkabira bahra alilmi wa faaqa fi sigari kulla alqawmi radda an cheikhi ala alfuhuli wa sayara alalima kaljahuli lahu tawalifu lahu ashaaru raiqatun lana biha iftixaaru waaw kon loolu yaakaar naa ne dara gënu ko rafet kon nit la koo xam ne ni ku bëggoon maam xalifa la waaye ku ko fonkoon la itam waaye ku ko jegewoon la waaw maam xalifa nag magoon ko nag te magee ko lu bëri nag waaw nga xam ne ni moom si mag googu maam xalifa mag ko sax moom Baay Ñas radiyallaahu anhu wax na ne moom ak ñi ko féetee suuf ñëpp nee na bi ma alaaji génn àddina comme ñoom maam xalifa daaw ñu jaar si turam noonu sàllalu ko ndax ñoom Baay lañ ko doon wax ndax maam xalifa magee na ko ñaar fukki at waaw ñaar fukki at yi teg na waaw li mu ko magee ñaar fukki at yi teg na tuuti maam xalifa magee na ko maam Baay Ñas radiyallaahu anhu nga xam ne maam Baay Ñas li mu magee taawu maam xalifa sax taxul mu bëri lool waaw maanaam li mu magee taawu maam xalifa bi nga xam ne mooy alaaji Abdoulaye ñi doon ko alaaji mu ndaw te alaaji Abdoulaye moom maam Baay Ñas ba tey ay mbokk lañ waaw si nan mooy maam Baay Ñas si boppam Binta Ali mi nga xamee ne nii moo jur maam Astu Jànq mi jur Baay Ñas Binta Ali moom moo góor gu ñuy wax Omar Faama mi jur Aminta Safi muy aawa maam xalifa mi nga xamee ne nii mooy waajuru alaaji mu ndaw ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay jigéen nga jur maam Astu Jànq mu jur maam Baay Ñas ku góor ko jur Aminta Safi muy aawa maam xalifa mu jur taaw maam xalifa ak ay rakkam alaaji Amadou ak alaaji Omar ak alaaji Babacar ak ne ca aju waaw ci ñu góor ñooñu ak jigéen ña alaaji Babacar ak alaaji Omar ak alaaji Amadou ak alaaji Abdoulaye waaw kon Baay Ñas mbokk la ci alaaji Abdoulaye ci benn côté alaaji Abdoulaye doomam la ndax doomi magam bu góor la waaye ci beneen côté itam ñu nekk doomi bàjjen ak doomi nijaay waaw ndax maam Baay Ñas Aminta Safi mi nga xam ne nii mooy aawo maam xalifa maanaa moom bàjjanam moo jur yaay maam Baay Ñas waaw bàjjani Aminta Safi bi nga xam ne nii mooy Binta Ali bàjjan la ci Aminta Safi mi nga xam ne mooy aawo maam xalifa Binta Ali moom moo jur maam Astu Jànq kon bàjjanam mooy yaay maam Astu Jànq waaw moom Aminta Safi bàjjanam mooy yaay waaye Baay Ñas itam yaayam maa Astu Jànq nijaayam di Amar Faama moo jur Aminta Safi mi awa maam xalifa kon doomu yëkk ak doomi wël la ni ngeen koy waxee yéen sama mbokki kaw kaw doomu yëkk ak doomi wël la jege na lool moo tax maam Baay Ñas radiyallaahu anhu ci bëggam lu baax ak ci bëggam lu rafet ak ci bëggam lu yiwee mu ne woon soxna Faat Jóob mooy soxnaam si nga xam ne nii mooy yaay Munaa nga xam ne moo nekkoon këram gi ci lew nañu seen mu ne ko bool bi nga xam ne nii mooy këll bi nga war a tibbal sama yaay Astu Jànq tibbal ko Aminta Safi waaw ndax ñoom ñaar Aminta Safi mooy sama yaay foofu noonu waaw kon Aminta Safi mi nga xam ne nii mooy awa maam xalifa moom la maam Baay Ñas waxoon ne nañ koy jox këll bi nga xam ne nii moom la ñu waroon di jox maam Astu Jànq waaw au lieu que ñi yenu këll ba di ko yóbbu Medina waaye ñi jël këll ba jox ko awa maam xalifa bi waaw soxna Faat Jóob këll boobu saa yu ko tibbee yóbbul ko Aminta Safi mi nga xam ne mooy awa maam xalifa ndax Aminta Safi ak maam Astu Jànq doomi yëkk doomi wëlla lañ maam Baay Ñas radiyallaahu anhu ku fonkoon maam xalifa la te itam nit ku ko wormaaloon la bëggoon ko itam lool waaw bëggoon ko fonkoon ko wormaaloon ko te itam joxoon ko wàccuwaay bu kawe nag te daan ko puukaréew bu àndaan ak moom dem si mbooloo la muy njëkk a wax mooy ne képp koo xamee ne nii soo gisoon yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam da nga koy jox hadiya yëkkati sa hadiya nga jox ko maam xalifa Ñas mi ndax baayam Abdoulaye la tudd yaayam Aminata la tudd moom Muhammad la tudd lii Baay Ñas radiyallaahu anhu da daan ko wax saa yu àndaan ak maam xalifa dem si dëj waaw da daan wax ne képp koo xam ne nii soo amoon hadiya da nga koy jox yonent bi jox ko maam xalifa ndax kat moo tudd Muhammad de baayam tudd Abdoulaye yaayam tudd Aminata waaw te itam daana wax ne képp koo xamee ne nii sant nga Ñas yoreloo maam xalifa Ñas radiyallaahu anhu lu dul jàngal ko Fatiha ak salaatul Fatiha ndax lan mu ne mooy taaw bi nga xamee ne nii moo ñi jiitu ci mbaax ñii ñëw fekk ko ci mbaax mënuñoo nekk ci leneen lu dul mbaax nee na buñ ko fekkoon ci leneen itam nekk ci leneen rek waaw maam Baay Ñas radiyallaahu anhu nee na maam xalifa Ñas radiyallaahu anhu dañoo ñëw fekk ko mu bëgg xam-xam bëgg jàngale bëgg lu baax bëgg tagg yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ñi ñëw fekk ko ci loolu ñu nit ñu nekk ci loolu kon mooy taaw bi nga xam ne nii moo jiitu ci mbaax ni ñëpp ñëw fekk ko ci mbaax maam Baay Ñas radiyallaahu anhu ci fonk maam xalifa ak ci bëgg ko dem na ba nga xamee ni nii tafsir bi mu njëkk a def laa wax de te xam ne ni tafsir boobu am na si ndigal ci maam xalifa am na ci ndigal ci Seydi Ahmad Sukayri ji radiyallaahu anhu
waaye terewut bi mu demee ba war a métteel ba nga xam ne nii tafsir ba ay gi lixlaas yi nga xam ne lixlaas yi falaxee naas moo des dafa woo maam xalifa radiyallahu anhu mu ñëw métteelal nit ñi maam xalifa waaxu ñëw mu tegal ko piliyaan bi maam xalifa toog mu métteelal nit ñi keroog maam Baay Ñas wax na ne li maam xalifa wax fii bu fi sama baay toogoon baay mooy ma alaaji bu fi toogoon itam du wax lu romb li maam xalifa wax waaw Baay Ñas loolu seqoon na ko ak maam xalifa Ñas radiyallahu anhu tafsiram bi mu njëkk a def sax bi mu koy commencé yaayam si boppam ma as si jànq yëkkati na ay séer yu rafet boole ko ay caqi peme jox ko maam xalifa Ñas radiyallahu anhu ne ko ñaanalal Ibra waaw ñaanal ko tafsir bi mu tafsir ñaanal ko yàlla barkeel ko waaw kon ndekete nit mbaax jullite xajoog jullit ñi maam Baay Ñas waxuma la sax jullit ñi nekkoon Sénégal waaye mboolem jullit ñi nekk ci àddina bi ñëpp la xajoo woon dem ba Nigeria fekk ñoo xam ne ay seekal waxuma ay at de ay seekal yu bëri ay téeméeri at mosu ñoo laalante mosu ñoo juboo waaw bu ñuy yére bu mel nii sax ñi la yor beneen yére ba sa des doo ko sol awsa du sol yére Yoruba du sol yére bu niroog yére awsa la xalaatuñ ko sax waaw ndax bañ guñ bañante woon ak contre guñ contrante woon ak du mooy guñ du mooy wante waaye si expérience am ak yitteem ju kawe dem na ba boolente ñaari xeer yi ñii dem bay gorawante di mayante soxna di ànd di gàmmu si Medina waaw di ànd di dem siyaare Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu loolu liggéey na ko fa ci Nigeria waaw dem ba nga xamee ni awsa yi ak Yoruba yi dañu mujj nekk ay xarit di tuddee wante ay doom di gorawante waaw loolu def na ko dem na ba Soudan naar yu ñuul ya ëppee ca Durman ak naar yu weex yi tàll ëppee ci Khartoum ci capital bi nga xam ne daawuñ laalante daawuñ tuddante maam Baay Ñas radiyallahu anhu fexe na ba jubale leen ba boolente leen ba nga xamee ne nii ñooy bokk di dajee di def adra juma ñooy bokk di gàmm waaw loolu liggéey na ko waaw kon nit la koo xamee ne nii soo ko waxtaanee mooy waxtaanee nga jëmmi nit ku baax waaye waxtaanee nga jëmmi nit ku kawe waaye waxtaanee nga jëmmi nit ku yiwe waaye waxtaanee nga jëmmi nit koo xam ne ni ko ami teggin la maanaam li waxuma waxi comme baatin nii wala nangam de baatin am na waaye nag ñi wax ni ci zahir bi rek nga xam ne li ngeen mën a dund ci teraanga maanaam ci defal nit teraanga tabe gum tabe goo xam ne ni tabe na xoola nga tukki moo xam ne bi nga ñëw lan nga indaale 620 000 téeméeri junne ak ñaar fukk ak ñeent xam naa ne gaa ñi léegi mën nañoo wax ne xaaral ma jël ñeent yi jox ko sama taawu papa bi dimbalee ko moom déedéet moom téeméeri junne bala gobbati jox ko taawu papaam moom mu des ak ñaar fukk ak ñeent ya waaw mu des ak ñaar fukk ak ñeent ya lii defal na ko maam xalifa dem na ba nga xamee ne nii Koosi bëgg na faa yeesalaat am néegam boo xam ne nii néegam la moo ko bëgg a yeesal sab néeg waaye loolu sax mu laaj ci ndigal maam xalifa Ñas radiyallahu anhu waaw yeesal am néeg ci Koosi rek mu yónnee laaj ndigal maam xalifa Ñas radiyallahu anhu kon moom dafa séqoon ak maam xalifa Ñas radiyallahu anhu teraanga waaye mu séqoon ak moom itam aw yiw bokk na si jege gu mu jegewoon maam xalifa ak nekk gu mu nekkoon bëgg maam xalifa ak ànd gu àndoon ak moom doy na ci firnde mooy ay leetar daana jógee Maroc leetar yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk ñu def ko muy benn leetar ñaari nit nag yaakaar naa bennoo gu ngeen bennoo mooy tax ñu mën leen a boolente benn leetar bu jëm ci maam xalifa Ñas radiyallahu anhu ñi jox ko Baay Ñas wala leetar bu jëm ci Baay Ñas ñi jox ko maam xalifa nga xam ne leetar ba benn leetar nga koy def la nga cee wax maam xalifa la nga cee wax maam Baay Ñas lépp waaw loolu Seydi Ahmad Sukayri ji radiyallahu anhu def na ko du benn du ñaar waaw def na ko du benn du ñaar leetar yoo xam ne nii da ci jugee ci moom nga xam ne leetar bi ñoom ñaar la ko bind waaye ëllëg mu séparé ko def ko ñaari leetar waaye mu def ko benn leetar képp la koy def leetar bi dem ci Baay Ñas dem ci maam xalifa Ñas radiyallahu anhu waaw ba ci rakkam jooju mu yebaloon Sénégal nga xam ne ni bi mu ñëwee ak téere yi mu andi woon te mu waxoon ne téere nañ ko jox maam xalifa mu koy jaay waaye naka dimbale kan moo koy dimbale mu ne rakkam jooju Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu naka dimbale si njaayum téere ma waaw ndax Baay Ñas daf daan dimbale maam xalifa si lu bëri waaye da doon dimbale Seydi Ahmad Sukayri ji itam di ko utal lu ne utal na ko Sukayri ji nag waaw man gis naa Seydi Ahmad Sukayri ji radiyallahu anhu ne ko utaloon nga ma fi gerte su Banjul yi utal nga ma fi bañum ñaay waaw bañu ñaay sax maam Baay Ñas utal na ko Seydi Ahmad Sukayri ji utal na ko gerte su Banjul yi waaw fekk boobu mu ne ko dafa am yenn ci mbokk yi sax ñoo xam ne ni wax nañ ma ne geres googu kat baax na ci feebar ji ma feebar waaw Sukayri ji nag 1944 la génn àddina bi mu génn àddina sax am na diw gu bëri gu ko Baay Ñas yónnee woon diw ga avant mu yegg ci conteneur yi Seydi Ahmad Sukayri ji radiyallahu anhu génn na àddina waaw yaakaar naa biñu ci tegee tuuti si la diw ga door a yegg waaw kon maam Baay Ñas radiyallahu anhu nit ku tabeewoon la dafa demoon ba tabeem gi eggoon na si nit ñi bu gàmm daan jublu si nit ñi dañuy ñëw di ko nax nit yàlla nag dëgg dees na ko nax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maam Baay Ñas dañ doon ko nax ci yonent bi nax goo xam ne nii dana ko xam waaye mu nangu ko ndax yonent bi nga ko tudd sallallahu alayhi wasallam niñ ko doon naxee
da ngay ñëw nga wax ko tisi boo xam ne nii moo nga bëgg a jënd pour gàmm gi nga ne ko man kat gàmm gi dama see bëgg a jënd tisi sàngam tisi ba day seer lool mën naa am sax tisi ba ñaar téeméer lay jar nga ne ko tisi ba juróomi téeméer lay jar mu jox la juróomi téeméer maanaam dafa nekk sax di wérlu ak di leerlu daan wax nga dëgg wala wax dëgg comme tudd nga ci yonent bi laa ko bëgg a teralee rek nga ne ko tisi bi kat junne ak juróomi téeméer lay jar mu yëkkati junne ak juróomi téeméer jox la te tisi ba mën naa am téeméer dong lay jar waaw loolu def nañ ko ay yoon yu bëri bëri ci gàmm waaw ne ko gàmm gi kat jublu na si te sa soppe bi kat moom laa bëgg a xottil tisi bi mu bëgg a jënd nag nangam lay jar bu ko defee loola bu ko yoree rek mu yëkkati jox la ko su ko yurut mu ne la xaaral ndax da daan joxe ba jeexal tàkk maam Baye da daan joxe ba jeexal tàkk waaw da daan joxe ba jeexal du dese dara waaw da daan joxe ba jeexal tàkk waaw te loolu def na ko bi nga xamee ne nii ci jamonoy Amadou Mbaw bi nga xam ne nii moo nekkoon ministre bi yoroon wàllu éducation may na ñeenti bourse yoo xam ne nii daf ko may Mame Baye Niass ne ko ñeenti bourse yi kat président Senghor nee na nga koy jox maanaam sa doom yi xoola ñeenti bourse yoo xam ne dañ la kaa jox ne la jox ko say doom boobu mu ngi am ay doom yi mat a jàngi de doom yi bëgg a génn jàngi de waaye nan la séddale ñeenti bourse yi bi bourse yi ñëwee mu ne benn Seydi Mouhamadul Basir doomi Alaaji Mouhamad Seynabou magam beneen Seydi Mouhamadul Arabi doomi Maam Khalifa magam beneen Seydi Mouhamad doomi Mouhamad Safi magam mu des benn kana Seydi Mokhtar Niass doomam mu des yeneen doomam yoo xam ne nii mat nañoo jàngi bëgg nañ jàngi ñu may ko ñeenti bourse Maroc waaw xoolal loolu lii def na ko amul sax yóbbal bu mu leen jox ñi dem ak tumuranke waaye mu soññi leen rek ndax moom loolu rek la doon soññi nit ñi xam-xam dem ak tumuranke itam dem rek ba jamonooy koo xam ne nii nekkoon na ambassadeur ci France maanaam ambassadeur u Nigeria bu leen toogaloon France Abdul Malik ñëw ziyaara ko sa ak yóbbal ba mu ko joxoon lépp mu yëkkati ko ne ko demal nga jaar Maroc soo demee dama fa am ay doom xam naa ne bu doon jamono bii la yàqkat yi dañ la wax ne la déedéet waroo ko jox doomi sa rakk yi wala waroo ko jox doomi sa mag yi wala nangam waaye da nga ko war a jël def ko nii wala def ko naa boo ko jaayee am si xaalis wala nangam waaye nii la ko séddalee ñeenti bourse lañ ko may pour ay doomam mu séddale ko doomi magam ba mu des benn rek la si doomam am waaw amul sax lu mu leen yóbbal sax amul ko yóbbal bu mu leen jox sax amul ko dafa toog ba ay jëmmi jamono bi mu amee loolu mu ne Abdul Malik yóbbul ko Maroc soo demee nga joxal ma ko sama doom yooyu nekk fa boo demee nga séddale leen ko nag ci yemoo ñoom ñëpp nañ ci yemoo waaw muy doomam mi Seydi Mokhtar Niass ak doomi Maam Khalifa Seydi Mouhamadul Arabi doomi Seydi Mouhamadul Basir doomi Alaaji Mouhamad Seynabou Seydi Mouhamad Niass doomi Maam Safiyon Niass ñëpp nañ ci yemoo bu kenn ëppale man sax sama doom bu mu ëppale keneen waaw kon kanaa kii moom mbaax si moom la samp baax kon loolu mooy jëmmi mbaax mooy nit koo xamee ne nii dafa baaxoon waaye nit koo xamee ne nii dafa bëggoon ay mbokkam nit koo xamee ne nii boo waxee bala nga koo jot dëgg sax nga wax lenn ci njabootu Alaaji Abdoulaye Niass gi radiyallaahu anhu mas na ànd nit waaw ñëw ba ci pont bi di commencé wax naan njabootu Alaaji Abdoulaye gi nangam keroog Baay Ñas dafa jàpp ci yére bi fiq ko waaw bi mu jàppee ci yére bi fiq ko ba nit ñi tiit sax waaw ndax oto bi di bëgg a daanu yow Alaaji Abdoulaye Niass njabootam gi ñooy sa morom njabootu Alaaji ngay këllëkëlee man maa ngi nii xam naa sa baay xam naa sa njabootu baay gi da ngaa dégg ma wax ci dara bi mu ñibbisee Medina dafa dugg tëju waxut ak kenn waaw kon mbokk mu baax noonu lay mel ci ay mbokkam waaye yow mbokk moo xam ne yow li nga yàgg a déglu li nga yàkkamte déglu rek mooy safaan wi yox sa mbokk loolu rek nga yàkkamte déglu ay boo xam ci sa mbokk wax ko loolu rek nga yàkkamte Mame Baye Niass di melutoon noonu waaw kon nag waxtaanee guñ koy waxtaanee pour lan pour ñu mën koo roy waaw waxtaanee guñ koy waxtaanee pour ñu mën koo roy waaw koo xamee ne nii Kaolack fa la sa baay tëdd fa la sa yaay tëdd boo bëggee jiwu sax ñu ne kooku kaw la ñooñu sa kaw ga lañ jógee te kat ñu ngi si biir Kaolack de Medina ñooñu dañuy wax kaw boobu ñoom ñu ne ay kaw lañ waaw Medina googu noonu luñ bëgg ñu ne ñoom ay kaw lañ duñu am jiwu Kaolack fuñ ko amee Ndofane wala Gossas waaye foofu moom duñ fa am jiwu buñ bëggee courant sañuñ koo am luñ bëgg sañuñ koo am metti na de mbokk yi waaye loolu lépp daf ko doon muñ ba yàlla dogal na tey yàlla dogal na nag lépp luñ te moom nag daanaka wax nag léeg-léeg daanaka junju waaw léeg-léeg mu xoos tuuti nag mu ne lépp lu yàlla di séddale nag ñun nag danañ ci am waaw lu gouvernement bi séddale nag ñoo xam bu leen neexee ñu xëy ñu ko waaw te itam noonu la daan amee lu gouvernement bi séddale daanaka ñoo si daan gën a néew la dañ leen ko doon xëj waaye li yàlla di séddale te itam buñ soxla ci moom itam du leen tax xam lu de lu mu doon ànd ak Lamine Gueye gis nga lim doon opposé au Senghor te nëbbutoon ko nag waaw Senghor ñëw na Kaolack diggu guddi
bëgg woote France war a woo gouverneur général bi nekk Dakar pour jokkoo France amut fenn téléphone amut fenn fu mu woote téléphone lu dul ci Mame Baye Niass radiyallahu anhu waaw te boobu moom moo yor boîte postale numéro 1 nga xam ne booba numéro moo nekkoon 127 waaw mu ñëw ci moom keroog ci moom la wootee gouverneur général te ànd ak loolu kii moom ab opposant am la waaw mooy ne waaye kon nit ku nite la woon mooy président de la république waaye moom daf ko opposé wul te itam amul ci benn complexe daf koo feeñal carrément wan ko rek dama la opposé wul nëbbatuwul ci de waaw ànd ak ñeneen waaw buñ paree itam taal safara sax andi nañ ko Medina safara si bopp andi nañ ko Medina ne dañ fay taal ne dañuy taal Medina safara si bopp andi nañ ko waaw moo tax kon kooku coono bu ne dund na ko métti bu ne dund na ko waaw waaye terewul moom jëflante bu rafet la doon jëflante nit ñi waaye jëflante bu baax la doon jëflante nit ñi safara laa la wax de andi nañ ko ndax di yuuxoo Senghor a gañe wala nangam Senghor bu gañee da war a tax nga lakk kër jàmbur waaw moom bu Senghor gañee ak buñ gañee Senghor moom la yemale woon moom Lamine Gueye la ànd ak na bu tuut waaw kon moom nit ku jullite woon la waaye nit ku nite la woon waaye nit ku dëggu la woon itam nit la koo xam ne nii itam ku baax la woon waaw moo tax ci Égypte dafa am benn soxna boo xamee ne nii moom lañ doon wax madame Saklama mi nga xam ne nii moo nekkoon secrétaire ambassade foofu ci bi nekkoon Égypte dafa laaj xam naa étudiants yi nga xam ne nii moo leen daan yóbbu Baye Niass ñu bëri la doon yóbbu ñi dem di jàngi Caire ñu bëri la doon yóbbu ñi jàngi Tunisie ñu bëri la doon yóbbu ñi jàngi Maroc ñu bëri ci doomi magam yeeg doomi mbokkam ñu bëri moo leen joxeel seen can moo leen doon takkal soxna teraanga bu nekk defal na ko nit ñi waaw soxna si ne waaye yéen kii ngeen di joxe numéro kii nii moom mooy kan moom bu ñëwee rek laaj luy sa adresse ñu ne 127 numéro bu ñu joxe mën nañ leen kii moom ab lan la ab gouverneur la wala ab sous-préfet la wala ab lan la wala nangam ñu ne ko ñun kat kii mooy suñu baay du gouverneur du nangam de waaw waaye booba yàlla mu ngi feeñal mbiram moo tax boo yaatoo am na solo de nit ku yaatoo woon la waaw nit ku yaatoo woon la lool gis nga li ma bëggoon a waxtaanee si moom lépp ndax maa ngi jàkkaarloo nii war a waxtaanee lu bëri loo xam ne ni dox na ci digganteem ci Seyda Ahmad Sukari radiyallahu anhu waaye teraanga yoo xam ne nii dox na si digganteem ak maam Khalifa Niass radiyallahu anhu waaye da ngay gis ne waxtu wi ak temps bi soo ko naree topp da nga bàyyi lu bëri waaw maam Baye Niass radiyallahu anhu ku fonkoon maam Khalifa Niass la comme ni ma leen ko waxee dem na ba egg ak moom wax na ko Sukari ji ne ko moom doom si boppam nga xam ne am na doom waaye mu kalaf bu ne kay yow la yàlla sax nga sa doom yaa koy tànnal tur waaye moom dem na ba am doom ji góor bëgg koo tuddee Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu te nee na lu taxoon bu ko def mooy shawqan wa mahabbatan mooy bànneexu cofeel gu sell lool gu xóot ci Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu waaye nee na fa amaranil xalifatu bi tasmiyatihi bi Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anhu fam tasaltu amrahu waaw te loolu wax na ko ci leetaru ñeenteel boo xam ne yónni na ko Seydi Ahmad Sukari ji radiyallahu anhu leetaram boobu nga xam ne nii mu ngi ko seex ne ko amoon naa doom bu góor boo xamee ne nii si weer wi passé la xam naa nag ba mu koy bind leetar bi weeru gàmm la woon loolu mu ngi nekkoon ci gàddaa gi 1347 waaye daal wax na ci Sukari ji ne ko amoon naa doom bu góor yàlla wërsëgalee na ma doom bu góor boo xam ne nii si weer wi passé maa ngi ko doon xaw a tuddee sax Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu nga bëgg koo sopp ko waaye nag sama mag maam Khalifa moo ma digal ne naa ko tuddee Seydina Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu waaye ba ma ko digalee itam ma daal di def digal loolu waaw loolu soo demee ci al-Mukhtaratu Rasail ci diggante ñaari borom xam-xam yu mag yi Baye Niass ak Seydi Ahmad Sukari radiyallahu anhu da ko fekk mu ne waqad wulida lii waladun fi shahril maadi wa kittu usammihi bi Ahmada Tidiane radiyallahu anhu shawqan wa mahabbatan fa amaranil xalifatu bi tasmiyati bi Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anhu famtasaltu amrahu ma wëy ci ndigalam waaw xoola nga am sa doom war ka tuddee Seydina Cheikh radiyallahu anhu sa mag sa taaw papa ne la tuddee ko diw nga tuddee ko Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu muy premier xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw leetar boobu itam wax na ko sa ne ko sant naa yàlla ndax dikkoon naa Kaolack xam naa nag boobu mu ngi ci tool yi ak ci àll bi ci Koosi mu ne ko ñëwoon naa Kaolack ci weer wii ndax siyaara si sama mag ji nga xamee ne nii mooy xalifa bi gën a jub mooy muqaddam bi gën a texe te mooy alxaaji Muhammad ak teewee waale si itam feetu korite mooy walillahi alhamdu wa qad ataytu ila Kaolack fi hada shahri li ziyarati axil xalifati al arshad wal muqaddami al asad alxaaji Muhammad te mooy maam Khalifa Niass waaye wali xuduri iidil mawlidi sharif feete gàmmu laay wax kon ci teewe waale gàmmu
maahu mu ne ma def ko ngir teewee gàmmoom ixtinaaman li barakatihi ngir màng barkeem Baay Ñas doon sàkku barke ci maam Khalifa Ñas radiyallahu anhu loolu nag ak mbaaxam la ak woyefam ndax ñoom ñaar ñoo bokk baay te maam Khalifa du ne mooy sëriñam ma Alaaji Abdoulaye Ñas mooy sëriñam ak yonent bi ak Seexu Tijaan waaye moom ci mbaaxam ak jàngal nit ñi itam ne nit dafa war a jëflante ak ay mbokkam jëflante bu rafet waaw ndax moom comme moo nekk Seexul Islam dafa war a nekk bon exemplaire ci lépp nag waaw te noonu la ko nekkee itam nag moo wax Seydi Ahmad Sukari ji ne ko ixtinaaman li barakatihi kama hiya aadati maahu nee na loolu mooy sama aada ak moom mooy damay sàkku barki ci moom loolu moom la aada woo lii maam Baay Ñas radiyallahu anhu def na ko ci ñeenteelu leetaram boo xam ne nii mu ngi ci al-Muxtaaraatu Rasaa'il bi mbindanteeg Seydi Ahmad Sukari ji radiyallahu anhu waaw nga xamee nii kon loolu damit la mu tegtale mooy kon lépp lu ñu wax ci moom ci mbaax lu wér a wér la waaw mbaax gi ñu wax ci moom waaye mbaax gi lewet gi mën a jéggale gi mën a jéllale gi mën a muñ gi yaatu gi tabe gi joxe ba jeexal tàkk da doon joxe ba jeexal tàkk nit ñëw ko du am dara lu mu la jox nit ñëw di ko laaj du am dara lu mu la jox mu ne la xaaral waaw di la xaaral ba lenn lu fa njëkk a am mu àttan koo yëkkati jox la ko waaw lenn lu fa njëkk a am mu àttan koo yëkkati jox la ko loolu def na ko du benn du ñaar waaw wax naa leen ne bokk gi mu bokk maam Khalifa radiyallahu anhu ak bëgg gi mu ko bëggoon ak jege gi mu ko jege woon waaw taxawoon na daanañ ko bind leetar boo xamee ne nii leetar ba duñ ko séparé maanaam benn leetar bu jëm ci maam Khalifa jëm ci maam Baay Ñas waaw te loolu am na lu bare bëri Seydi Ahmad Sukari ji radiyallahu anhu di bind leetar yónnee ko maam Baay Ñas leetar boo xam ne nii ñoom ñaar la koy boole waaw loolu kon li muy tegtale mooy bëgg gi mu bëggoon magam waaye fonk gi mu ko fonkoon itam waaye nekkul koo xam ne itam da doon yàq boppam ndax yàq sa bopp moo yàq sa mbokk waaw yàq sa bopp moo yàq say mbokk boo xasee say mbokk ŋàññi say mbokk saaga say mbokk yàq nga sa bopp kon moom Baay Ñas kenn gënut ko ay mbokk te waxal na ko boppam yàlla def ko may mbokk yu baax ñi juddoo ci kër Maam Alaaji Abdoulaye Ñas bëgg lu baax fonk lu baax nekkoon ñoo xam ne ni itam ñu baax lañ kon te itam ni koo xamee ne nii yàlla rek moo teeloon a fees bëtam bi mu nekk ndaw yàlla rek teeloon fees bëtam nga xam ne nii da daan wax ne gis ngeen oto yu rafet yi mbedd yu yaatu yi étage yu guddi yu kawe yi bu mu leen yéem yéen taalibe yi jàng loolu bu mu leen yéem jàng leen bu mooy leen loolu bu leen ko faale sax loolu bu leen ko lijjanti sax yàlla rek feesoon bëtam waaw dem na ci Gaana du man 20 junne nit ak juróom ñi dajee déglu ko ba pare bi pare ñenn ci journaliste Angleterre yi ne ko ndax yow est-ce que yi nga taxawee Gaana di def discours xam nga ñaata la doon déglu mu ne awma ci woon soxla loolu yittelu ma woon li ma yitteloon rek mooy yàlla mi tax may wax waaye ndax ñaata ñoo ma doon dégloo yooyu loolu taxutoon maa jóg waaw kon loolu lu yéeme la loolu kon li muy tegtale mooy ne jëmm la joo xam ne ni yàlla rek a feesoon bëtam Maam Baay Ñas radiyallahu anhu ci Nigeria googu dajee na fa ci wilaya bu ñuy tuddee Sokoto nga xam ne nii mooy seesu Ousmane Daan Fodio moomu nga xam ne nii jëmmi bis lu mat 3 millions dajee nañ di ko fa déglu waaw te nag dafa am lu mu fa muñ ba pare nag ndax Sokoto googu noonu taalibe yi mu fa njëkk am dañ leen doon tere wasifa dajaloo di wasifa waxu leen xeex leen waxu leen xuloo leen waxu leen ñaxtu leen daf ne leen kenn ku ne na nga tëji sa néeg nga wasifa fa waaw da yàlla ñëw ak mbiram moo tax Maam Baay Ñas ko amoon xikma la waaw moo tax gis nga ab daa da ngay am xikma ngay muñ ñi lay teg ngay muñ waaw te doo def lu moo lu mu nga nekk si di tontuwante ak di leeral lu moo lu mu nga nekk si di tontuwante ak expliqué dafa muñ lu bëri ñi tere fa ay taalibeem te amuñ droit tere leen ko sax de waaye waxul leen ne leen yéen a nekk si dëgg wala nangam daf ne leen muñ leen rek kenn ku ne na nga toog sa wasi sa néeg nga wasi faafa waaye dem na ba tey Sokoto googu noonu dara desatu fa lu du ñëpp ay taalibeem lañ fu 3 millions daje ci benn réew ci Nigeria 3 millions ci benn wilaya waaw benn région 3 millions daje di ko fa déglu waaw ci ñoo xam ne nii dañ leen doon tere ci départ ñi fay wasifa waaw ndax nag am na yeneen tarixa yoo xam ne nii ñoo fa jiitu woon waaw xam naa ne itam loolu itam nekkoon na loo xam ne nii moo gënoon tax ñi leen fa doon tere loolu te mu amoon fa ay taalibe yi nit yàlla yoo xam ne nii ñu amoon cër lañ bokk na ci taalibeem boobu ñu doon wax Cheikh Jibrima mi nga xamee ne nii Nigeria la te nga xam ne dafa dugg xalwa pour leen wax rek ci sellam koo xam ne nii dafa dugg xalwa 30 ans fanweeri at yoo xam ne nii
nekk na ko xalwa waaye teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegtal ko Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu war a nekk sëriñam waaw kooku mooy ki nga xam ne nii si karna salaatul faati ci saako dugub ba mu fees dell mu jël pepp bu ne mu sikkar ko salaatul faati pepp bu ne loolu def na ko waaw ànd ak loolu kooku gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi tegtal ko Maam Baay Ñas radiyallahu anhu amoon na fa taalibeem boo xamee ne nii kon loolu day tegtalee tolluwaayam ci yàlla xoola ku tëju am cër ci yàlla sikkar lu mat xoola koo xamee ne nii dafa dugg xalwa lu mat 30 ans yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko tegtal la ko kañ ko tegtal noonu kooku nu mu toll ci yàlla waaw kon nit koo xamee ne nii sooy wax ci mbaax gis nga Seydi Ahmad Sukari radiyallahu anhu nee na ko amma qiraatu tafsiri fa anta ma'dunun fiha wa fi ghayriha min kutubil hadithi bima ladayna min al ijazati fi dhalik loolu de Seydi Ahmad Sukari radiyallahu anhu bind na ko moom ci leetaru fukkeel ak ñett boo xam ne Seydi Ahmad Sukari radiyallahu anhu moo ko bind Baay Ñas ne ko lu jëm ci wàllum tafsir nag am nga ci ndigal ndax Baay Ñas dafa fonkoo tariqa bi fonkoon xam nga li gën a jafe la ko yàlla mayoon mooy ñi mbokkoon ak jamono maanaam loo am cër ci yàlla rek moom nangul na la ko waaw xam nga ñu bëree bëri li Seydina Imam Sanrani radiyallahu anhu waxoon nee na Seydina Imam Sanrani nee na man bokk na si li may sant yàlla mooy ne yàlla may na ma man wali yàlla yi may dund ak si même jamono mën naa leen a nangul waaw bokk ma si ñi nga xam ne nii wali yàlla bu génn àddina bu yàgg daal mën nañoo dem si bàmmeelam di ko siyaara waaye wali yàlla buy dund moom xamuñ ci dara xam nga ñu bëree bëri wali yàlla bu génn àddina moom mën nañ koo gëm waaye wali yàlla buy dund di génn ak di lekk ka naan nii bu leen def lii def leen nii warta demee nii la war a demee kooku kay lañ mënta nangul dara waaye nag gis nga ñi yàlla may chance dëgg nag ñi nangul wali yàlla buy dund Maam Baay Ñas daf sax bokkoon Seydi Ahmad Sukari ji moom gis naa ko mu bind téere sax moom di sant yàlla ci loolu nee na bokk na si teraanga yi ko yàlla defal mooy wali yàlla yi mu dund ak si jamono loolu nekkul kiiraay ci ñoom bokk gi mbokk ñoom jamono ndax Seydi Ahmad Sukari ji dafa wax ne innal mu'asira qalla man tafaat bihi jiraanuhu fi sa'iril awtaani nee na daal li gën a bëri mooy wali bi dund si jamono li gën a bëri daal maanaam jamono ñi mu dëkkat sax ay mbokkam ay dëkkandooram duñ jëriñu ci moom qalla man tafaat bihi nii waa na sax buñ jëriñoo ci moom nee na loolu nag moo xew ci dëkk yëpp waaw moom nag nee na yàlla defal ko teraanga ji toll ni mooy wëlli yàlla yim bokk ak jamono nangul na leen moom Seydi Ahmad Sukari ji Maam Baay Ñas itam yàlla defal na ko loolu di waaw gis nga ku raw yàlla da lay may gis nga wëlli yu ngay dundat nii am nga si loo xamee ne nii mënoo ko amee si wëlli yu dund génn àddina wëlli yu génn àddina am na si loo xam ne nii mënee su ko am ci wëlli bu génn àddina ba pare wëlli buy dund lu mel ni jaxasoo ki nooy xam nga jaxasoo nooy wëlli buy dund si nga ko mën a amee seen nooy jaxasoo bokk lekk ak bokk naan mënoo ko amee si ba wëlli bu génn àddina waaw bokk julli kabaar armal mën a Allah akbar nga na Allah akbar loolu mënee su ko am si wëlli bi génn àddina si wëlli buy dund lañ ko mën a amee lii moom yàlla defaloon na ko mu nanguloon wëlli yu mbokk jamono di dund Maam Baay Ñas radiyallahu waaw loolu kon loolu chance bu rëy la Maam Tafsir Moustapha day gis naa mu ne husnu zanni fi ahli waqti jami'an naylu fawzil qabuli naylul maral mu ne rafet gi ma rafetoon njort ci sama ñooñ jamono ñëpp mu ne mooy sama waa waxtu rek mooy sama waa jamono mu ne rafet gu ma rafet njort mu ne dëgg-dëgg loolu sala amee sensu am qabul yàlla nangul ma waaye nee na sala amee sama mboolee mi sàkku téef nag waaw loolu jafe nag waaw ni koy dund nii di dem ak dikk di sol bu bëgg tubéy di lekk ka naan nga nangul ko nii te robaguñ ko ci bàmmeel xam nga ko ñu rob ci bàmmeel yi moom amatul werante amatul nga naan nii mu ne ndëlee la waaw ko moom neex naa nangul moom doo wax du la weddi waaw doo ne waaw mu ne déet doo ne déet mu ne waaw waaye kuy dund moom te xam ne man nga jëm nii mu jëm na leen waaw man nga wax lii mu ne la lii baax bul ko defee nii defee ko nii waaw man na laa sant itam defal nangam waaye wali bu génn àddina kay la Seydina Imam Sanrani radiyallahu anhu waxoon nee na ñu éeru ci yàlla ñu bëri nee na attan nañoo nangu wali bu génn àddina nag bu yàgg mën nañ koo nangul jaral na leen sax def déplacement ay kilomètres yu bëri waaye wali buy dund moom dara jaral lu leen ko waaw wali buy dund kay boo yéexee saaga ko la ñuy def ak xas ko ak jéew ko am si bàkkaar waaw bu génnee àddina ñu naan moom kay ni mu baaxee woon moom kay ni mu nangami woon te bu mu génn ba bu mu dund yow la fi nekkoon di dund nga doon ko saaga ak doon ko xas ak doon ci jéew doon am bàkkaar waaw moo tax Seydi Ahmad Sukari ji radiyallahu anhu ci leetaram boobu la ko wax ne ko thumma inna ba'da al ikhwani akhbarani bi anna al marad alladhi lazamani hadhihi al muddata yanfa'u fihi zahmu an-na'ami wa huwa shahmuha wa qad wujida li shay'un minhu falam tatma'inna an-nafsu bi aklihi fala ba'sa an tabhatha lana an shay'in qalilin minhu bi qasdi aklihi lid-dawa'i wa 'ala allahi tamamul 'afiyati bi barakatikum ballaghakumullahu ghayatal maqsud waaw te dafa wax Baay Ñas ne ko nag
gis nga bu toxutoon ak cofeel gu dëggu gu ma am ci yow wala la sidqu mahabbati fiika maa kallaftuka awalan bil aaji bu toxutoon ak cofeel gu dëggu gu ma am ci yow du ma la togg nga utal ma bëñum ñaay wa thaniyan bi hada sahmi yoonu ñaareel bi ma lay toggaat nga utal ma gere su banjooli waaw nee na ko utal ma gere su banjooli ndax ñenn ñi daal te sama yenn ci mbokk yi xam naa mbokk yi ci gaay yi yàlla yi daal xibaar nañ ne feebar bii daal baax na si te dana si jëriñ gere su banjooli mu firil ko itam nag wax ko ni ko maanaam yi luxatan muy zahamu naami wa huwa sahmuha waaw Seydi Ahmad Sukari ji ne ko nag bul sonal sa bopp nag mu ne ko walakin la tut'ib nafsaka fa innama kaana min indillahi yumdi lu nekk ci yàlla dina ko wéyal wal umur kullaha bi yadihi lépp ci loxo yàlla la nekk axadallahu bi yadil jamii bi jaahi nabi shafii sallallahu alayhi wa sallam ku déggoon arab ni moom man mosuma ko gis Seydi Ahmad Sukari ji dafa déggoon arab lool waaw surtout waa Lansaar la nag moom dafa bokk si waa Lansaar waaw waaye man sax ki may waxtaane moom a tax jóg mooy Mawlana Cheikh al-Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom lay waxtaane bi nga xamee ne nii wax naa leen ko bi muy tafsir alquran Seydi Ahmad Sukari ji radiyallahu anhu wax na ko ne ko am nga ci ndigal waaye terewut moom si fonk gu mu fonkoon baayam ndax fonk maam Xalifa mi taaw baayam mooy fonk baayam waaw wax naa leen la ca xew ci tafsir boobu noonu fonk gi mu fonkoon loolu waaw kon dëgg-dëgg moom nit la koo xam ne exemplaire la ci bépp jullit bu nekk daal am nga exemplaire xebutoon benn jullit bañutoon benn jullit itam waaw xebutoon benn jullit waaye bañutoon benn jullit itam waaw nekkutoon itam di ñàkk xajoog benn jullit wala benn jullit boo xam ne musiba da lay dal mu kontaan si wala musiba dal la mu neex ko wala nangam déedéet jullit ñëpp la bëggoon jullit ñëpp la jàppee woon ay jaami yàlla te loolu noonu la ko jàngale ci roolu adab noonu la dëggoo ci moom waaw xebutoon benn jaamu yàlla moom Maam Baay Ñas radiyallaahu anhu xebutoon kon lii ñi leen waxal nii man ngeen see déggee ne nit ku baax la ñuy waxtaanee te des na lu bëree bëri sax liñ xam ci moom ci mbaax lépp waaw ñun nag yàlla moo ñu dimbale lépp luñ xam si nit ku baax lépp luñ xam si moom si lu baax nag mën nañ ko waxtaanee te attan nañ ko waxtaanee fu nekk nag waaw attan nañ ko waxtaanee waaw attan nañ ko liñ xam si lu baax attan nañ ko waxtaanee fu ne waaw mën nañ ko waxtaanee fu ne itam nag waaw te nag faale wu ma si sama bopp sax ba si faale keneen nag waaw maanaam nit ku baax ku may waxtaanee nii du ma si faale sama bopp man sama bakkan bi si boppam du ma ko faale waxuma laa may faale keneen waaw kon nag yàlla nañu yàlla dimbale saxal ñi ci loolu ci barke nit ñi baax ñi nga xamee ni nii ñoom la ñuy waxtaanee waaye ci barke tariqa Tijaan ci barke Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallaahu anhu ci barke magam ju baax ji tedd jooju di Mawlana al Xalifatul Haaji Muhammad Niass radiyallaahu anhu ci barke Baye Maalaaji Abdoulaye Niass radiyallaahu anhu Seydi Ahmad Sukari ji radiyallaahu anhu wax na ko lu yéeme nee na ko Maam Baay Ñas radiyallaahu anhu walaqad adintukum bima ladayna fi tariqati wa gayriha tibqa ma talaqayta dalika anna mubasharatan mushafahatan maa sirri nazrati walilahi alhamdu falakumul hana faadan man shi'ta bima ladayna wax jooju ris na de Seydi Ahmad Sukari ji dafa wax Baay Ñas ne ko digal nañ la lépp lu nekk ci ñun tariqa bi te ku ne xam na ne Seydi Ahmad Sukari càllale yu gën a foor gën a riis ci tariqa bi gën a rafet ci moom la dajee woon waaw nga xam ne moom man nga wax ne mooy dajee waaye càllale yu taar yi mu ne ko lépp luñ ci amoon lépp jox nañ la ko mu dëppoog na nga ko jëlee ci ñun ci mubashara ci janoo ci saafuwante maanaam tuñ ak tuñ ànd ak itam mbootam xool mi nekk ci tarixa bi loolu rogaat na ci yow ku la xool kon li Baay Ñas radiyallaahu anhu wax ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fii jannatil xuldi bilaa buhtaani ku ko gëmut gëmoo yàlla mënu ko nee na képp ku ma bëgg bal képp ku ma gis yow yaa ngi dugg ci aljannaay béel loolu nag ma wax man Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallaahu anhu loolu nekkut ay nar boo ko gëmut benn da ngaa gëmut yàlla da ngaa weddi na kàttan ak yàlla ay gën a ci loolu yàlla mën na ko di wa man yuhibbuni ku ma bëgg wa man yaraani ku ma gis ku man di doon nga gis Maam Baay Ñas laa la wax nag xaw ma na nga gis leneen waaye ku ko bëgg moom Maam Baay Ñas radiyallaahu anhu nga gis ko ku ko bëgg ak ku ko gis wa man yuhibbuni wa man yaraani fii jannatil xuldi bilaa buhtaani waaw loolu yàlla defal nag te loolu yàlla def na ko ci tarixa bi Maalaaji Abdoulaye Niass radiyallaahu anhu bi mu demee Njaay ci dëju Maam Maxtaar Touré ci dëju Maam Maxtaar Touré tañ laajoon ko fa ñeent fukki laaj ak juróom benn mu tontu ñeent fukki laaj ak juróom benn yëpp bokk na ca laaj bañ ko laajoon ne ko yow dégg nañ ñu ne ku la gis altine ak aljuma yaramam araam na safara Maalaaji Abdoulaye Niass ne déedéet du man de
ndekete xam nga la ñuy wax ci tarixa bi ne boo gisee taalibe tijaan yi altine ak ajjuma boo gisee ab tijaan sa yaram araam na safara ñu ne ko yow nee nañ ko la gis ajjuma ak altine sa yaram araam na safara ma alaaji ne leen déedéet du man loolu pour taalibe yi yemamaa yi la ci tarixa tijaan waaye sama classe gii amuñ bis amuñ waxtu heure boo leen gisee sa yaram araam na safara waaw boo demee ci Fakatullah ma alaaji Maalik Si radiyallahu anhu ne man raa ahada hadihi l fiati fii yawmi litnaini aw jumaati yadxulu jannatan bila hisaabi la wala iqaabi wala yadxulu jannatan bila hisaabi wala adabi la wala iqaabi wirasatun an cheikhina tijaani alayhi ridwanu ilahi alhaani waaw bayt ya mu ngi noonu ci Fakatullah waaw mu ne képp ku gis benn tarixa bi ñu yemamaay ñi rek ñu yemamaay ñi daal ñi nga xam ne nekkuñ ñu for ñi sax ñu yemamaay ñi rek boo leen gisee ñu digg doomu ñi ci tarixa bi Seydi Hadji Malick Sy ne leen boo leen gisee altine fii yémi lis na ne aljumaat altine wala ajjuma nee na da nga dugg aljanna te kenn du la contrôler kenn du la régler naan la ana lii ana laa kenn du la régler da ngay dugg aljanna directement duñ la buggal duñ la iqaab duñ la coojjal dara duñ la ko def waaw ñu ne ko fu ñu jëlee loolu Seydi Hadji Malick Sy mu ne wirasatu an cheikhina Tidiane lépp ñu ngi ko jëlee ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu alayhi ridwanu ilahi alhaani waaye yàlla na yàlla gërëm ko waaye lépp lu ñu am ci moom la Mame Baye Niass moom nag Seydi Ahmad Sukari ji nee na ko yow am nga loolu mooy sirru nasra ku la xool yaramam araam na safara amut bis nag boo amee sirru boobu egg si ba mu rogaat ci yow amutoo bis ku la xool yaramam araam na safara am na lu may bañ a tudd sax waaye loolu comme daloon soo bokkee moom lekk raxas nga aw yàppam laabal nga aw yàppam waaw laabal nga aw yàppam boo bokkee moom naan laabal nga aw yàppam boo doon yéeg si fas mu téel la tànk nga gërëm ko sa xol sedd laabal nga aw yàppam ba dootu dugg safara waaw loo xam ne tey kam daloon mu waroon dugg safara soo bokkee moom lekk wala seen nooy jaxasoo wala nga yónni ko mu dem wala mu seddal sa xol yaram araam na safara wallahi waaw maam Seydi Ahmad Sukari ji nag ne Mame Baye Niass falakumul hanaa kon nag ndokk leen ñeel na leen ak ndokk mu ne ko nag digalal ku la neex lu la neex lépp lu jëlee ci ñun Seydi Ahmad Sukari ji lépp lu nekk ci ñun daal xamal ne am nga ci ndigal Seydi Ahmad Sukari ji moomu wax na Mame Baye Niass ne ko wa ubashirukum bima kaana basharani bihi cheikhuna al aarifu al abdallawi radiyallahu anhu hiina qaala lii wallahu shahidun ihmadillaha fa innaka naibun min nuwaabi cheikh radiyallahu anhu fahmitullaha ala dalika hina talaa ala kitabina kashfil hijabi Seydi Ahmad Sukari dafa wax Mame Baye Niass ne ko maa ngi lay bégalee la ma sama sëriñ ba bégalee woon te mooy Seydi Ahmadul Abdallahi Seydi Ahmad Sukari ji radiyallahu anhu am na ay sëriñ yu bëri nag waaye kooku mooy sëriñam bi nga xam ne nii mooy sëriñam bi ko eggale ci yàlla nag kooku mooy ki mu teg ci kaw nag waaw Seydi Abdul Karim Bennis ñoom ñooñu ay sëriñam lañ Seydi Abdul Karim Bennis moomu moo ko jël bu Seydi Ahmad Sukari ñu nekk mag nekk kilifa waaye mu bëgg koo natt yóbbu ko sa marché ba dugguloo ko jënduloo ko ay jën nag ndugg mu tooy ak jaxatoog tàmbajang ak yi ca aju waaw xam nga kilifa gu toll noonu nga xëy rek oo ko mu ñëw nga ànd ak moom sa marché ba jënduloo ko ay jën jënduloo ko ndugg mu tooy borom yi njaboot nekk kilifa borom daraja taalif ay téere nga yóbbu ko sa marché ba nduggloo ko ndugg mu tooy waaw te Seydi Ahmadou Abdoulaye moo ko def loo de Seydi Abdul Karim Bennis borom dootu taaj moo ko def loolu Seydi Ahmad Sukari ji nangu ko dem sa marché ba ndugg waaye nee na nag ba ma génnee di xalaate jël oto ndax booba yor naa xaalis pour jël oto nee na mu làkk Seydi Abdul Karim Bennis nanguwul ma jël oto nee na mbedd mu ma am kersa jaar fa nag wala mbooloo mu ma séen ne ñii de rus naa faa jaar ak sama ndugg mi ma téye sama loxo yi mu ne bu ma àggee bu ji mbedd moom ndekete day taxaw di jàmbalante foo ma gën a rus a jaar Seydi Abdul Karim Bennis fa lay taxaw di jàmbalante ana diw ma taxaw ak ndugg mi téye ko sama loxo yi su ma naree jël oto mu lànk ne du ma jël oto lu ma ko téye mën a téye sama loxo téye ko sa loxo yi waaw Seydi Ahmad Sukari ji nekk mag nekk kilifa lii la ko Seydi Abdul Karim Bennis def la moo tax ur yàlla yombut de yaakaar ne da ngay nelaw nii rek am yàlla di lekk cere mboq rek di naan ataay noonu rek am yàlla yombut de Seydi Ahmad Sukari ji radiyallahu anhu Seydi Ahmadul Abdallahi loolu moo tax a jóg sax Seydi Ahmadul Abdallahi mu nekkoon sëriñam carrément bi nga xam ne nii lépp lu am ci yàlla ci moom la ko amee waaye nag loola kooku def loo ko nag Seydi Abdul Karim Bennis nee na bi ma tegee mbuusi jën yaag ya ci aju nee na am na lu ma yëg ci loo xam ne nii ci àddina loolu kerek mbuusi boobu laa ko door a yëg nag waaw loolu am na lu ko ci yàlla fay nit yàlla su la nattoo ne la defal nangam yooyu su pare rek day am loola ci yàlla defal directement waaw Maam Maska radiyallahu anhu mi sañ ci Kaarang sañ ci am ndalaay sanc Aynu Maadi sanc Medina Sëriñ Maska gañ ko denc dafa amoon ku ñuy wax Alaaji Baabu Jawara mu ngi dëkkoon Jawara alkaali googu
mu dajeeg benn waayu tukulóor xam naa waayu tukulóor ja jox ko tur yàlla boo xam ne nii boobu dafa wëlbatiku kum dajeeg rek day gis li ne sa biir tubéy ji kum dajeeg day gis li ne sa biir tubéy ji bu demee si jàkk ji day gis li ne si biir tubéy nit ñi bu demee si marché bi day gis li ne si biir tubéy nit ñi ndax boobu wëlbatiku na ndax tur yàlla bañ ko jox te waaje ka ko jox mënul koo delloosi mbir am na nag xew-xew am na ndeysaan loolu nekk problème ci moom mënatut a dem jàkk mënatut a dem fenn te xam nga accident yi am si tëli ak yi am si jaww ji nii accident yi am ci hélicoptère yeeg nangam accident yi am ci bateau yeeg yi accident yi am si course moo ko gën a garaaw xool accident bu mel noonu nit jox la tur woo xam ne ni da nga koo sikkar ba sa bopp bi wëlbatiku koo dajeeg di gis lu ne si biir tubayam te bëggut ko muy wër di wër bañ ne ko demal ci Mame Maska kooku wàllu tur yàlla lépp lu la si jaaxal Mame Maska yàlla da ko mayoon ci tur yàlla boo fa demee lépp lu la ci jaaxal boo demee dana la ko lijjanti Alaaji Baabu Jawara dem jógee Njawara alkaali waaye Njawara alkaali la woon bi mu demee dugg Medina Serigne Maska si barkeeb Mame Maska ak barkeeb dëkk boobu noonu sax ma wax leen ko Mame Baye Niass daana fa dem ma alaaji moo ko fa daan yóbbaale lan moo tax ma alaaji daan fa yóbbaale Mame Baye Niass su fa daan dem booba Mame Baye Niass mu ngi gën a nekk ndaw te mënoon a mokkal lool ma alaaji xam ne Mame Maska day wax xikma yu bëri te moom wóllëreem la mu doon ko seet ma alaaji tuddee na Mame Maska doom tuddee na ko doom muy Mame Moas Niass tuddee na Mame Mouhamad Diallo doom Mame Mouhamad Diallo mi ko njëkk ijaasaal tuddee na ko doom tuddee na Mame Maska mi ko boolee kooku doom bu daan dem si Mame Maska nag day ànd ak Mame Baye Niass pour le Mame Maska di wax Mame Baye Niass di ko mokkal moo tax Mame Baye Niass ko amoon xikma la moom ci waxi olof ndax mu ngi ko doon jëlee si Mame Maska li mu daan wax ci olof Mame Baye Niass kon daana dem Medina Serigne Maska googu ànd ma Alaaji Abdoulaye Niass déglu leen li may nettali Medina Maska googu nag barke gi barke bu maam Alaaji Baabu Jawara duggee ci biir dëkk ba rek loola dafa daal di muree ko dañ la ka dalee woon ci turam sikkar loola bi mu duggee ci dëkk ba rek la loola ne muree dañ gisatul dara waaye nag mu des diis yi mu des ci yaram bi ay diis ak métit ak coono yooyu ndax loolu dana des ci sa yaram ay jeexit mu nekk Mame Maska bindu jox ko xoojut jox ko waxut ko ne ko nangam donte loola dagan na nag bu leen wax ne xooj naan dagan na sangu dagan na takk dagan na nit ñi baax ñi daanañ ko def ma alaaji ponkali téere la daan takk si baatam bi si gannaaw gi ak kanam gi yëpp ma alaaji Abdoulaye Niass daan takk téere de waaw takk téere dagan na sangoo saafara dagan na naan saafara dagan na waaw bu dee nag da ngaa bëgg a wax ne kuy takk téere wala ngay naan saafara wala ngay sangoo saafara yaa ngi bokkaale ndax da ngaa yaakaar ne loolu moo lay aar déedéet kon boo yoree fetal bokkaale nga ndax fetal gi mënul dara yàlla moo mën dara kon boo solee yére sax bokkaale nga ndax yére mënta sutura awra yàlla moo mën a sutura awra waaye lan moo tax ngay jël yére di sutura awra ma da nga cee sabab loo konoon ku togg ceeb bu mu ñor sax bokkaale nga ndax ceeb bu jën safara mënta togg ceeb cin googu nga koy def mënta togg ceeb kan moo mën a togg mu ñor yàlla moo mën a ñoral waaye safara sa nga koy jaarale loolu sabab la si kon nag bu leen kenn nax ne leen takk téere dafa araam wala sango saafara dafa araam wala naan saafara dafa araam bind leen takk leen naan leen sangu leen lépp dagan na ba mu des nag nga jël lu am sobe nag di ko naan wala nga jël lu am sobe di ko diw sa yaram bi wala nga jël lu am sobe di ko takk loolu itam lu mat a xàmmee la waaw moo tax xàmmee lu am solo la de waaw ma Alaaji Abdoulaye Niass radiyallaahu anhu lu ma doon wax góor googu Alaaji Baabu Jawara laa leen doon nettali bi mu duggee ci dëkk ba loolu dañ mu ànd ak Mame Maska ba jëmi bis Mame Maska nag di dem ci tool yi pour la wan leen ne nitu yàlla bu la liggéeyloo bu la nattoo ne la defal ma nangam soo paree rek résultat ba nga cee amee Mame Maska nag Alaaji Baabu Jawara man de maa ngi doon dem ci àll bi côté takusaan yooyu noonu rek mu ne ko maa ngi dem ci àll bi uti witteen may dagg witteen kanaa de bu dee sawar nga ñu ànd Alaaji Baabu Jawara ne ko kay sawar naa kay mën naa ñëw ñu ànd daal di dem dagg witteen bay wàññeeku Mame Maska xool ponkalu matt gu diis ne ko yenool ma matt gali bu dee attan nga ko xam naa ne ni ko fa di wax naan lii sëriñ bi damaa bëgg a sonal wala nanga damaa bëgg a teg lu mën waaye mu sànjaafu matt ga rek yenu ko moom it waaw xam naa ne ba mu koy yenoo rek yàlla dimbal ko mu attan ko nag moo matt ga ba Medina bi ñëwee ba ne cëpp matt gi daal booba la yëg yaram wi woyof toll lépp lu ci nekkoon ci ay diis dañ Mame Maska toog ay fan nag sëriñ Baabu Jawara nu yaram wi def mu ne ko man kay yow laay xaar nga yeewi ma ñibbi man ba ma wàccee matt ga laa wéroon Mame Maska nag matt googu de daa di ree nag ne ko matt ga de su ma ko gisoon dem seeti ko fari ko nag waaw léegi nag kon nit yàlla li ma leen doon wax rek bu la liggéeyloo nga liggéey da nga si amee barke loo ko defal rek am si barke loo ko defal rek nag boo ko téyelee tànk sax nag Cheikh Omar Foutiyou radiyallaahu anhu nee na téyel tànk rek mën nga see dugg aljaan téyel ko tànk mu yëg si fas rek mën na la yóbbu aljaan te loolu gis naa ko ci sarha maqaama bi nga xam ne ni imaam Sarisi def na ko muy sarhaam bu mag bi waxuma sarha bu njëkk bi andi na ci lu mel noonu ci saaba yi ñuy wax loolu ñoo xam ne ni téyel leen laxaab rek mën nga see dugg aljaan léegi nag Seydi Ahmad Sukari ji radiyallaahu anhu wax Mame Baye Niass ne ko maa ngi lay bégalee la ma sama sëriñ ba bégalee woon te mooy al aarif al abdalawi
radiyallahu anhu mu ne waxoon na ma ne ma te loolu yàlla mooy sama seede de Seydi Ahmad Sukari Ju wax na ko nee na yàlla mooy sama seede mu ne ma def ne ma ihmadillah santal yàlla mu ne ma ne tekk mu ne Seydi Ahmad Sukari Ju ne sëriñam ba ne ko yow de kuutal nga ci ñi wuutu Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu Seydi Ahmad Sukari Ju ne bi ma déggee lii de damaa santoon yàlla lool te li waral loolu mooy ne dafa xool sama téere ba ma taalifoon muy Kashful Hijab Seydi Ahmad Sukari Ju moo taalif Kashful Hijab moom nag bi mu waxee lii Maam Baye Niass bégal ko ne ko yow it am nga loolu ne ko nag da nga am mbir mu màgg mbir mu kawe loolu nag ci kanam waaw am na lu mu ko junj ne ko loolu da nga ko am ci kanam la mu ko junjoon yëpp ñëwoon Seydi Ahmad Sukari Ju da daan def noonu waaw léegi loolu sax da daan bindante yow ba mu yàgg mu far maanaam kasfu gi wër ko ba mu far mu wax ak yow ci loo xam ne nii mel na ni loola egsi na te fekk loola des na ay at muy waxtaan ak yow ci loola fekk loola des na ay at sax waaw loolu loo xam ne nii des na ay at muy waxtaan ak yow ci loolu waaw waaye nag moom yàlla daf ko defaloon mu nekkoon ku kawe ci tarixa bi seen mbokk mii di waxtaan ak yéen muy Ismaïla la kaw moom la tuddee ab taawam bu góor muy Seydi Ahmad Sukari Ji ndax ñooñu bëgg leen lu baax la jéem leen bëgg lu sax lu baax la waaw ñooñu nag diñ leen bëgg lu ñun waaw ndax ku bëgg lu gaañu baax ñi rek bu yàggee nga bëgg leen te ku leen bëgg rek bëgg nga ñooñ yàlla ku bëgg ñooñ yàlla nag moo gën nga bañ leen de moo gën nga contrôler leen de moo gën nga noonoo leen ndax boo leen noonoo rek nekk noonu yàlla ndax awliya allahi yàlla moo leen def ay awliya du ñoom ñoo ko def seen bopp waaw moo tax bu ngeen déggee dama leen wax ne leen Maam Baye Niass radiyallahu anhu loolu mu am loolu mayu yàlla la nag yàlla moo ko may waaw loolu sax laay tëjeewaat ndax xam naa ne su ma ko toppee waxtaan bi xaaj di jeex bëri waay goo xam ne nii Barhama Niass yër naa mbiram fay doom bi lee suur nay umam yu xiif te mar waxtu ngëlëm yàlla ko def du ay pexeem Barhama mooy jantam ñëgëm kuy gumba sax yëg nay mayam ku dib taxit gis nay ndamam yàlla ko fal jox ko xetam Maam Astu Jànq moo ñu may Ibrahima doom si Abdalaay Barhama mooy sun ceebu mbay mos leen ko seet roof nañ jënam xam naa ceeb bu amee jën wuñu roof dana baax dana neex faram fa jaa iloog ñeneen naaw nañ badal pencam ñeseen Barhama mooy leer gañ fa seen fero ya riir te naan anam fero mooy ay xale wala ay tuuti wala ay cuuj wala nangam waaw fero jinne nag laa si jublu ay fero yu ndaw fero jinne yu tuuti Barhama mooy leer gañ fa seen fero ya riir te naan anam naara pulo yey wër di seet naara pulo xam ngeen ko yi wër di pegg nag yi noonu xetam nga neex raw néegu seet xet ga neex ba raw néegu seet tan yaa nga boof di xool desit tan yi ñoom ñi nga boof di xool desit mooy ay noonam ak way bañam te amal nañu ko bañ nag Maam Baye Niass ku bëri woon ñu ko bañ la ku bëri woon ñu ko contrôle itam ku bëri woon ñu ko doon dingal la ak doon ko contrôle ak doon ko tuumaal lu nekk nag waaw ñi doon ko moytuloo nit ñi gis nga ñi doon ànd ak moom sax dañ leen doon moytu leen kooku ngeen àndal kooku da leen di njabar moytu leen kooku baaxut moytu leen kooku yàq na seen xel yi comme lu waa Màkka doon wax waa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne yàq na seen xeli xale yi yàq na seen xeli jigéen ñi njabar na leen yonent bi ñu ne njabar na moo tax ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg Maam Baye Niass dafa doon yonent bi dëgg lu ñu doon tuumaal yonent bi ñu tuumaal ko waaw gis nga yonent bi waa Màkka nit ñi dañ doon moytuloo seen doom yi ñuy fréquenté yonent bi dañ ko doon moytuloo yonent bi nii ngeen gis nii ak li mu baax li ma màgg yàlla naan ko teel ngaa jukkee si yow la daje te dañ doon moytuloo nit ñi de nga gis koo xam ne ni day tongoog doomam ndax lan bul demati si yonent bi bu ko fréquenté boo ko laalatee dee wala laa ilaha bu jaam bu juum ba tudd yonent bi sax andi nga problème musiba mu rëy lay doon waaw boo juumee ba tudd yonent bi moo tax yonent bi tuumaal nañ ko ak ndof ñu ne dafa dof yonent bi tuumaal nañ ko ak njabar yonent bi tuumaal nañ ko ak way waaye xam naa ne bu dee alquran way la di ñoom mënuñu way lu mel ne alquran ndax yàlla nee na leen indil leen benn saaru mel ni moom wala saaru gën a gàtt inaata naaka kawsar mënuñ ko Maam Baye Niass itam noonu la amee woon ay noon de nooni biir réew mi ak nooni bitim réew nag waaw nooni biir réew mi ak nooni bitim réew noonu yi mu ëppale nag fii si Sénégal la ko ëppalee nag waaw noonu yi mu ëppale fii si Sénégal la ko ëppale ñoo xam ne bëgguñ nga tudd ko bëgguñ nga wax ko bëgguñ sax nga laal ko nag waaw ku doon ko fréquenté ñu aay la koo xam ne yow dem nga ba hôpital bi yow amoo fa accès amoo hôpital bi yow doo fa fajoo sa doom du fa fajoo ba 1944 sëñ Mamour si la door doomam bi fa njëkk a dem muccee fa xoolal loolu xam nga dafa amoon ay noon nag waaw loolu itam ngeen xam ko dafa amoon ay noon ñu daan ko tuumaal lu nekk nag lu ne tuumaal nañ ko lu ne Maam Baye Niass lu ne dañ ko tuumaal lu bëri lu ne waxal nañ ko waaw ñi doon ànd ak moom itam ak doon dem si moom ñi leen doon moytu am ñoo xam ne dañuy rëbbu seeni doom waaw di leen rëbbul bu leen ko laalati bu leen fa demati bu ngeen ko dematee dañ naa si yow àddina ak àllaaxira nangam waaw
mel ni koo xamee ni nii yow Iblis ngay moytuloo nit ñi pour ñu dem si moom te koo xam ne boo demee si moom yàlla lay waxtaane ak yonent bi ak Cheikh Tidiane di waxtaanee xam-xam di tafsir alquran waaw boo amee loo fa lekk itam xam naa ne ceebu jën lay doon la muy lekk lay doon bu ataaya jox la nga naan waaw bu amee meew jox la nga naan bu amee soow jox la nga naan ndax nit yàlla nag mënoo fexe ba bu amee teraanga da ko bokk nit ñi bu amee teraanga da koy bokk nit ñi donte da koy joxe toog sax da koy bokk nit ñi waaw waaye moom nit ñi gis nga si jamonoom nit ñi dañ am ñoo xam ne nii dañ doon moytuloo nit ñi ne leen bu leen dem ci moom bu leen ko tudd bu leen wax ak moom boo ko tuddee problème am na boo ko taasee problème am na doo ko tudd doo tudd bàññees doo ko wax kay doo dem léegi la jamono neex nii rek nii waaye kay booba kay doo yow dañ naan la bul ko fréquente bul dem këram loo fa it bu ma la fa déggatee nga dee bu ma la fa gisatee nga dee dangam am na ñoo xam ne bay nañ ci seeni doom ndax lan mooy dañuy fréquente bàññees waaw loolu nag moo tax ma wax ci wayu ne naara pulo yey wër di seet xetam nga neex raw neegu seet waaye xet gu neex nag dafa am ku ko mën a xeeñtu tan yaa nga boof di xool desit saf mbaami noor yu seddehum darax lu leen bu ngeen bëggee di xëy di raw fa ngeen jugee ku moytuwul dootoo siggee yàllaay dogal kuy jaam na gëm daa di nag ne fukk ak ñaar ci ay junne sikkar salaatul fatiha maanaam su fukki junne 12000 salaatul fatiha laa junj foofu rek 12000 salaatul fatiha yàlla daf ko mayen secret loolu maam Bañes waaw secret boo xam ne nii 12000 salaatul fatiha bu la ko transféré nga koy mën a sikkar ci diir bu gàtt waaw 12000 salaatul fatiha nga xam ne ni da nga koy mën a sikkar ci diir bu gàtt xëfa xippi nga ko mën ko sikkar doo jël benn araf waaw kon nag fukk ak ñaar ci ay junne sikkar salaatul fatiha la doon tayul way dëggu ya comme gerte saaf ñu koy boxam mbokk yi kon xam naa ne mu ngi bëgg a gudd na ba noppi sax waaye lépp am mbégte ak kontaan ci waxtaanee jëmm joo xam ne nii wóor nañu ne waxtaanee ko mooy waxtaanee jëmmi mbaax waaye waxtaanee ko mooy waxtaanee Maalaaji Abdoulaye Niass waxtaanee ko itam mooy waxtaanee Maam Khalifa Niass waxtaanee ko itam mooy waxtaanee ay magam yu baax ndax mbaax googu mu nekk ci moom mu ngi jëlee ci mbaax ci kër Maalaaji Abdoulaye Niass jàngee ci kër Maalaaji Abdoulaye Niass yaroo fa waaw bëggoon itam kuy wax lu rafet ak lu baax ci kër Maalaaji Abdoulaye Niass waaw bañoon itam taalibe boo xam ne nii yow amoo addiye ba pare yow sa làmmiñ nga bëgg a def addiye ci wax lu ñaaw ci diggante yow nga am ay mbokk ba pare waaw xam nga dafa am ay taalibe yoo xam ne nii ñoom amuñu addiye juñ joxe bu nit ñi di joxe addiye duñ nangoo joxe waaye lu ñu bëgg a def addiye mooy seen làmmiñ lañ bëgg a nàmm yow ñi bëgg laa tagg di xas say mbokk loolu di nax nit ki waaw nga bëgg koo tagg daal di xas ay mbokkam waaw nga bëgg a tagg nit ki xas baayam nga bëgg koo tagg xas mooy yow sa baay yorutoon éducation bu baax sax mënutoon éduquer sax ay njabootam waaw xool leen loolu maam Baye Niass nag loolu la doon ban xam na ne Maalaaji Abdoulaye Niass radiyallahu éducation dafa baax ñim doon yar te nekkuñ ay doomam sax dañoo yaru dañoo rafet doon di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam baax defaru waaw ci zaahir rek ci baatin rawatina ay doomam nag nga xam ne lu mu leen jàngalu leen lu bon jàngalu leen lu araam jàngalu leen lu ñaaw Yonent bi la leen jàngal ak Cheikh Tidiane ak dundul islam loolu rek la ma alaaji doon jàngal këram sax xamuñu woon saaga boo ñëwee ne saaga nañ wala nangam mu ne la sama doom yaa ngi nii wax leen di saaga boo ne leen saaga xamuñ saaga la ñuy wax waaye mënuñ sax saaga kenn ndey waaw kon lii mooy jëmmi mbaax lii mooy jëmmi yiw kon mbokk yi nga xamee ne nii yéen a ngi topp Tawfekh FM gën leen a dàkk seen émission yi ku ko dàkk da nga am chance ndax da nga déglu ñi waxtaanee mag ñi waxtaanee seen histoire waxtaanee seen i mbaax maam Baye Niass radiyallahu anhu li ko amoon yitte la moom loolu yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko am yitte moo tax foo dem ci àdduna bi di fa dégg turam muy Soudan muy Égypte muy Nigeria muy Fune muy Mauritanie muy Maroc foo dem surafa yi ñëw doon ay taalibeem gis nga ba ci Ibnu Mayaaba mi ngeen déggoon muy ŋaañi tarixa bi de bi ko maam Khalifa tonto ci Juusutula ba ko maam Khalifa tonto ba pare maam Baye Niass dafa jël téere ba sarxa ko wër ak téere ba fu ne di rafetlu téere bi waaye yemut ca de Ibnu Mayaaba moomu ay sëtam maam Baye Niass fekk na leen ca Mauritanie dugal leen ci tarixa bi ñoom ñëpp ci góor ak jigéen dugal leen ci tarixa Tijaan bëggloo leen force Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu texeloo leen force loolu wax na ko Seydi Ahmad Sukari ji radiyallahu anhu bind na ko Seydi Ahmad Sukari ji kon kooku lim liggéey ci l'islam jullit bu amul chance dong yaa koy bañ waaye jullit bu ñàkk chance dong yaa koy ŋàññi kon nag ñun yàlla ñu yàlla musal ci loolu yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xam ne nii dañuy bëgg nit ñu baax ñi waaye bëgg seeni mbir safoo leen itam
ñu yitteel ñu seeni mbir itam yitteel ñu waaw seeni mbir yitteel ñu seeni mbind yitteel ñu seeni jàng yitteel ñu seeni xam-xam yitteel ñu seeni téere yitteel ñu yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu ndax gis nga ki gën a texaat yi mooy ki yàlla nattoo nga bañ wali yàlla yi moo xam wali yàlla yi gën a àddina la wala wali yàlla yi dund waaw donte nag wali yàlla yi danañ am ñu leen bañ danañ am ay noon ndax loolu yàlla moo ko defoon ci asal yonent bi dafa amoon ay noon Seexna Ahmada Tijaani Sharif radiyallaahu anhu dafa amoon ay noon ñu koy xas di ko jaxaseeg buur yi di ko jaxaseeg buuru Maroc di ko waxal lu nekk nag waaw di ko tuumaal ne day soppi xaalis day njabar day nangal Seexna Ahmada Tijaani Sharif radiyallaahu anhu tuumaal nañ ko lu nekk waaw ñu ne day njabar nit ñi waaw day soppi xaalis day nangam waaw dafa taloon loolu kooku dafa tal koo xam ne ni yow du ko wali yàlla yi ko si tuumaal naan day jabar nit ñi pour ñu bëgg ko wala day jabar nit ñi pour soppi xaalis wala nangam koo xam ne ni day rus a toog yàlla sax di ko ñaan pour nit ñi bëgg ko rus na koo toog yàlla di ñaan loolu wala yàlla boo xam ne day rus a toog yàlla di ko ñaan nit ñi bëgg ko waaw loolu sax loolu gàcce lay doon sax day gàcce woo toog ñaan di toog yàlla di ñaan ko pour nit ñi bëgg ko ku rus a ñaan yàlla loolu yow amul loo koy wax nga naan ko da ngay njabar nit ñi pour ñu bëgg la da ngaa yàq seen xeli doomi jigéen yi da ngaa yàq seen xeli doomi góor yi comme la ñu waxoon yonent bi loolu wax nañ ko Cheikh Tidiane sama rak waaw Cheikh Tidiane sama rak dund yu métti la fa dund coono yu métti waaw Cheikh Tidiane sax danaa si taxaw tuuti bala maa tëj ngeen jéggal ma ndax itam mooy sëriñu Mame Baye Niass mii ñuy waxtaanee moom it yàlla da koo teg ay natt yu rëy yàlla da koo teg ay natt Seydina Cheikh amoon na fukki doom ñaar la ci nit ñi xam Seydi Mouhamadou Kabir ak Seydi Mouhamadou Habib waaye juróom-ñetti doom yëpp dañoo dee waaw ay doom yu góor amoon na si juróom benn ay doom yu jigéen ñeent muy fukk ñëpp a génn àddina ñëpp la suul kon yàlla natt na ko si loolu yàlla nattoo ko ñaari waa juróom moo tax gis nga ku ngeen si gis mu am natt yi ay dàll yu réer rek ay xaalis bu réer rek ay oto bu tàkk ngooñ bu tàkk ngeen defee ne loolu natt la fekk nit yàlla yi ñoom loolu yàlla lim leen teg ci ay natt xoolal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallaahu anhu moo xam ne nii bi mu amee fukki at ak juróom benn lari ndayam ak baayam dee si benn bis ci Aynu Maadi ñi dee ci feebaru pes waaw yàlla yoonam dara nekk si wali yàlla bi nga xam ne nii mooy xutbul awliya ak xawsul bariyati miftaahul wilayat Cheikh Tidiane misbaahu dujunaati mahabbatu cheikhi fi fuadi tarsaxu fa cheikhi lil amdaari kandun wa barsaxu wa kullu maqaamin lil wilayati saamixu fa cheikhi ala minu qadran wa asmaxu waaye terewut lépp mu rey ndayam ak baayam maanaam mu faat leen ci benn bis waaw loolu mooy olof bi mu faat leen ci benn bis ñi deeyandoor waaw te boobu mu ngi am fukki at ak juróom benn waaw Seydina Cheikh radiyallaahu anhu natt bu ne yàlla teg na ko natt bu ne waaw si yaramam ci feebar natt ci alalam natt ci ay nit ñu ko bañ natt ci ay nit ñu koy jaxaseeg buur yi di ko sosal di ko waxal lu mu waxut waaw di ko yàq daal ñu ne li ñu tuddee yàq daal waaye wali yàlla bi moom feek diggante mu ngi rek tax diggante ak boromam rek moom loolu déranger ko moom yàlla lay ut moo tax waaw kuy ut yàlla nag boobaa yow bu dee xam nga yàlla moom nit ñi mënuñoo ñëw jaxase ak yàlla ndax yàlla moom yàlla mu sirra wa axfa waaye buur ba nga xam ne nii moom mu nga fekk xamul dara ñu ne ko kii nangam la bëgg lii la yéene lii la nar bu fexeem sottee dafa nar a daanee sa nguur gi ba nangam sottee bàñees moom ñi koy jaxaseeg sama fii da lay opposé wa nangam ba nit ñi jël ay safara yóbbu ko Medina war koo taal wala nangam kon gaa ñi yàlla da leen doon natt de waaw yàlla da leen doon natt waaw Seydina Cheikh radiyallaahu anhu natt yu métti la fréquenté dal ko natt yu métti waaw doomam sax rey nañ ko ma ne la doomam sax rey nañ ko mu gis fa ci kastu waxuma doomam yi dee de ñaari doomam yooyu noonu ñaari doomam yi desoon ak néew ñaari doomam yooyu kenn ki sax dañ koo rey waaw turkiyen yi ñoo ko rey attraak yooyu noonu da Seydina Cheikh am na lu mu sax Ifadatul Ahmadiyya ñu ko gis ñu ko xool jàng Ifadatul Ahmadiyya dañ ko gis waaw te mooy Seydi Mouhamadul Kabir boobu noonu waaw dañ koo rey dañ koo boom faat ko doomi Seydina Cheikh laa leen wax de beneen bi mooy Seydi Mouhamad Damrawi waasitatoom ci diggante ak yonent bi dañ koo faat boom ko rey ko waaw te ñoom kat kenn tooñu ci Seydi Mouhamad Damrawi dañ koo boom rey ko ay noonam ñoo ko faat boom ko rey ko waaw kooku kon Seydina Cheikh yàlla daf ko nattu ay natt yu métti mu muñ ko waaye nit ñi luñ jàppee natt mooy yére bu xottee ko dàll yi réer ak oto bu tàkk ak ngooñ mu lakk ak yooyu yàlla gis nga nattu dëgg sax bu dee ku yàlla sax dëgg la sax yow da ngay jàpp ne loolu bu la dalee sax da ngay sant yàlla ne Seydina Cheikh def ñi sàcc juróom-benn téeméeri gëlëmam wala juróom-benn téeméeri dem mes gisituñ ko Seydina Cheikh radiyallaahu anhu neen sant naa yàlla bi nga xam ne nii terewu ñoo julli tisbaar ci waxtoom terewu ñoo julli tàkkusaan ci waxtoom waaw waaye naka boo xamee noonu nii tey yàlla dalaa nattoo ngay fen wala yàlla nattoo la ngay jëw loolu kay mooy jëmmee natt boo xam ne mën na laa dugal safara ëllëg loolu mooy dëgg musiba waaw Maalaaji Abdoulaye Niass yàlla na toll na ko lu nekk si yaramam ak ci ay doomam yi dee ci ay feebar doomam yi dee ci kanamam doomam yi dee ci géej waaw ba ci maam Khalifa Niass radiyallaahu anhu rakam ji mu bokkoon day bàyyi Omar Niass dee ci géej waaw
ba ñëwee ma alaaji wax leen la mu leen wax kon ñooñu yàlla lépp lu mu doon def gërëm na ko ci ñoom wala yàlla da leen teg ay ponkali natt yu diis ci seen yaram ci làmmiñi nit ñi di wax ci ñoom ci jotaay yi di leen jëw di leen xas di leen sosal di leen tuumaal njabar di leen tuumaal soppi xaalis di leen tuumaal lu nekk ñu tuumaal leen ko waaw bàñees lu ne tuumaal nañ ko waaw waaye gis nga yàlla si boppam moo bëgg wali yàlla bëgg goo xam ne nii imaam Suyuti nee na dana leen bindal tiyaaba ci li ñu def bindal leen tiyaaba ci jotaay nit ñi ñële toog fale di jëw mu jël seen tiyaaba di la sotti bëgg gum leen bëgg waaw yow nga toog fale la nga julli woon tisbaar kas néew te boo fekk ñuy jëw ñooñ duñ góorgóorlu ci si kar boo fekkee ñuy jotaay di jëw duñ góorgóorlu ci jaamu yàlla ñoom kay dañuy topp der wëli yàlla yi ak der ñu baax ñi di ngëñ fekk yow ñu ngay jëw ñoom ñu ngay góorgóorlu ñu ngay jàng ñu ngay jàngale ñu ngi jaamu yàlla ñu ngi sikkar ñu ngi julli tisbaar ak takkusaan di julli fay nang di julli safa witar yow nga toog di leen jëw sa tiyaaba ji ñi leen koy jël di leen ko sottil nga perte boo dee dem safara waaw moo tax yàlla ñu ci yàlla musal waaw moo tax kon moom yàlla da ko teg ay natt yu diis waaye gis nga wëli yàlla yi yàlla si boppam mbaax gi mbaax moo leen musal ci xoola natt bu gënoon a rëy ci jullit bu dee jullit boo xam dëgg la xoola fen mooy nekk natt jëw bu la yàlla musalee ci nga toog di fen yàlla musal la nga ciy jëw yàlla musal la ci jëw yàlla musal la ci sàcc alali jàmbur yàlla musal la ci tëddee jigéeni jàmbur yàlla musal la ci njaalo musal la ci yu araam yooyu kay wax dëgg yàlla kon kay bu sa àddina bu sa yaram yëpp lakkoon sax ngay sant yàlla bu sa yëre yëpp lakkoon ba deseetu benn morso sax ngay sant yàlla bu sa ngooñ mi lakkoon sa oto yëpp lakk sa dàll yëpp lakk sax ngay sant yàlla waaw loolu du la tax a dugg safar waaw yow yàlla natoowu la ngay fen yàlla natoowu la ngay jëw yàlla natoowu la ngay sàcc yàlla natoowu la ngay njaalo yàlla natoowu la ngay tijji jabari jàmbur yi waaw xoolal loolu yàlla nag yooyu lay musal wëlli yàlla yi musal leen ci jëw duñ taala toog sax di jëw duñu am temps ba sax waaw duñ toog di jëw ñoom koy buñ toogee yàlla la ñuy waxtaanee wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala Cheikh Tidiane wala ñi ngay jàng alquran wala ñi ngay sikar wala ñi jàng xasida nit ñi baax ñi ñoom loolu sa la ñu nekk léegi nag ka jëmul fenn nag moom mooy toog di jëw ñooñu waaw moo tax Mame Baye Niass moom it yàlla daf ko nattoo woon loolu ñi doon ko jaxaseeg ay nit ñi waaw di ko jaxaseeg gouverneur di ko jaxaseeg ku nekk di ko jaxaseeg commandant di ko jaxaseeg nangam waaw di ko jaxase di ko jëw di tàqale nit ñi ak moom boo fay dem sax ñu ne la bu fa demati kooku day njabar nit ñi wala nangam kooku lekkam yi nangam wala kooku boo duggee Medina nangam waaw di ko moytuloo nit ñi bu baax sax waaw comme ni gaa ñi doon moytuloo nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni gaa ñi doon moytuloo buur bi ak ña ko waroon ngeen jéggal ma Seexna Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu nga xam ne ñii ñoom dafa mel ni ab dajjal la ñu moytuloo nit ñi bul demati këram bul waxatee Cheikh Tidiane kooku baaxut kooku day wax ne yonent bi nangam kooku day njabar kooku day soppi xaalis Seydi Ahmad Sukayri ji ne leen yéen a réer Seexna Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu ngeen tuumaal njabar Seexna Ahmad Tijaani Sharif ngeen loolu di xam-xamu safara Seex tey na Seex dafa tal loolu dafa am jot googu waaw waaye yàlla noonu lay doxalee kon nag yàlla ñu yàlla may tawfiq ñun yàlla boole ñi ci kuréel gi nga xamee ne nii lu jamono yàqu-yàqu danañ bugg yàlla danañ bugg gaay yàlla yi itam bëgg leen bëgg gu wér nag goo xam ne nii duñ ci faale suñ bopp duñ ci faale suñ ndey duñ ci faale suñ doom duñ ci faale kenn ndax nit lu mu faalewut boppam nag rawatina ak doomam rawatina ak ndeyam rawatina ak soxnaam rawatina ak kenn waaw te ku bëgg yàlla bëgg gu wér Seexna Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu nee na lépp lu aju ci yàlla rek da nga ko war a bëgg waaw ku bëgg yàlla muy bëgg gu wér lépp lañ askanale yàlla da nga ko war a bëgg waaw waaye nag yow su dee sa bakkan nga bëgg parloo moo la neex waaw yow ngay seet koo faral ak loolu ngay bëgg koo faralul nga bañ ko di ko ŋàññi di ko xas di ko jëw waaw loolu baaxut loolu jullit bu nekk war na ko moytu seen kilifa diini yu baax yi nag ñoom ay nit ñu baax lañu woon yaroo yar bu baax nekk ay jullit yu baax nekkoon ñu amoon ngëneel te itam ñu àndoon itam ci ànd boo xam ne ni ànd bu baax la ànd bu rafet daan tuddeewante doom daan demalante daan dikkalante daan defalante teranga dégg ngeen ni ma leen ko waxee Mame Baye Niass radiyallahu anhu nit teranga la woon nit ku baax la woon Maam Khalifa Niass moomu Mame Baye Niass tuddee na ko doom waaw kon yaakaar naa ne mbaax mu ngi yem foofu noonu waaw nit ki nga tuddee doom naw nga jikkoom waaye naw nga doxalinam naw nga xam-xamam ba mu jaral la nga way ko waaw bi mu génnee àddina nga ne ñun nag ñu ngi door a ñàkk baay keroog bi ma alaaji génnee àddina Mame Baye Niass daf ne Maam Khalifa moo ñàkk baay waaye ñun ñàkkuñ bi Maam Khalifa génnee nag la takk ndiggale nag ñëpp di ko séen ci mbooloo mi yàlla da ko mayoon loolu mbooloo mu nekk comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mbooloo mu nekk ñëpp xam ne waa jàng na leen waaw moom it bi ma alaaji génne àddina bi Maam Khalifa génne àddina ñëpp di ko séen waaw moom Maam Tafsir Moustapha waaw ñu ne mu ne moom maanaam bi ma alaaji génne àddina boobu la fekk Maam Tafsir Moustapha bi Maam Khalifa Niass radiyallahu anhu génne àddina nag moom Mame Baye Niass radiyallahu anhu takk ndigg la waaw
ne tey jii nag la ñu door a ñàkk baay nag waaw wax ba ne kenn ñàkkut sax moom moo ñàkk nag waaw ndeysaan ni ko baaxoon la waaye loolu yëpp suñ ko toppee sax xam naa ne dina gën a gudd kon mbokk yi topp seen rajo bi di Tawfekh FM seen mbokk la Ousmane Sylla Kaw Kaw lépp lu ci jub ci mbaaxu yàlla la ba amee lu ci dëng wala lu waroon a gën a leer te demeewul noonu ngeen xam ne ci sunu mattadile fekk te yooyu ñun lu gën a baax ak lu gën a leer ak lu gën a jub rek lañ ci jublu woon ada wasalaamaaleykum wa rahmatullah jazakumullahu xayran ñu ngi nuyu ñëpp nag rawatina auditeurs yi nga xam ne ni dañ ñu safoo di ñu topp di ñuy bàyyi xel tudd nañ Serigne Mamour ñu ngi nuyu bu baax a baax Baye Jimba Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax wala Serigne Mamour Niass tuddee na ko doom moom it di nuyu soxnaam yaa Faati Gueye ñi gën koo xam ci yaa ñangam Gueye di suñ soppe di suñ wëlëre di nit ku baax ay doomam yëpp bëgg ñu bëgg leen moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fanu gudd ak wér-gu-yaram day topp Tawfekh FM ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye di ziare képp ku ko xam di ziare képp ku ko bëgg moom yaa ñangam Gueye moomu ca Kër Mandonga ci sa sanc ba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye di nuyu yaa Neena Gueye moom it bu baax a baax di mbokkam nekk fële ca dëkk baati waay moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ñaan yàlla yokk fanam yokk leen wér yokk leen jàmm ñoom ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye di nuyu bu baax a baax imaam Alhaji Jimba Sylla di seen kilifa gu baax boobu ci Kër Mandong moom ñu ngi koy nuyu di ko ziare ci weeru koor bi ak mboolem ñi safoo Tawfekh FM rek di nuyu suñu yaay soxna Ami Thiam moom di ko ñaanal fanu gudd lool ak wér gu yaram ak mboolem nit ñu baax ñi nga xam ne ni ñi ngi topp rek rajo bi di Tawfekh FM ak ñi nga xam ne nii daal ñun suñuy mbir yitteel na leen waaye yëg nañ ñu bañ xam ne ñoom yëg nañ ñu waaye itam ndax doomu aadama itam yàlla daf ko bindee mu bëgg ku ko yëg waaw doomu aadama bu yàlla bind rek bëgg nga ko la yëg ba mu des sàcc daal moo bëggut ku ko yëg waaw ñoom ñëpp ñi nga xam ne ni daal ñu ngi ñuy bàyyi xel ak di ñu topp itam ak di ñuy ñaanal ak di ñu encouragé itam te ñu am ci ñoom cofeel lool ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ñaanal ñoom ñëpp kooru jàmm di nuyu Seydina Omar Mbaye foofu ci Kër Madiabel di ko nuyu bu baax a baax a baax di ko wax mu nuyu ñu ay mbokkam ak ay dëkkandooram ak ay am di jàmmam yëpp ak suñu xarit yëpp ak mboolem soppe Ousmane Sylla Kaw Kaw yëpp seen mbokk Ousmane Sylla Kaw Kaw moo leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel di leen ñaanal tawfiq tarsid wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñi ngi wax ne ba beneen yoon ak jàmm ci beneen mag ci beneen kilifa ñi waxtaanee ko moom it waxtaanee dundam waxtaanee mbiram wasalaamaaleykum wa rahmatullah